yomal xiyaamee nga xam ne biire la garaaw am na ñoo xam ne bu biiral xewee da ngay dégg ñu ne garaawul woo leen mag ñi ñu daganal diggante bi yeneen bi nee na ku biiral jigéen te takkoo ko yomal xiyaam bala ngaa jëggi siwaat malaaka yi daan la dóor téeméer yar yoon as-saaniyatu wa saani sajduhu min kulli umma waahidun mi ati jaldati moom suñ la ko dóorul fii danañ la ko dóor yomal jumaa akbar kon li Sëñ Tuubaa waxoon ñëw na su góor gu ne amoon ñeenti jabar jenn jigéen doo taxawaat jigéen dana bari fay dana te maam Cheikh Ibrahima ne ko ñaara ngoog Sëñ Tuubaa ne ko xam nga lu wax ñetteel mu ne ko déedéet mu ne ko bu ñu yeggee ca jamono joojee ma lay wax dañu yëkkati borom alale ca kaw wàcce borom xam-xam yi ca suuf mooy suñ jamono ji loo bari bari xam-xam ak loo mën a jàng ak loo maandu ak loo ragal yàlla te amoo xaalis yaa mbaam lan yemale waaye suñ jamono ji boo xasee bari xaalis loo mën a fen ñu ne Allah ji daa juum tey waaye dëgg la daa wax jamono ji boo amul xaalis say bokk lay jëkk a bañ boo amul xaalis kenn du la tudde doom boo amul xaalis ko nuy mën a santoo jamono ji boo amul xaalis koo xuloon ñu ne yaa ko tooñ sun jamono ji boo amul xaalis koo tooñ duma la jamono ji boo amul xaalis koo tooñ mu duma la jamono ji boo amul xaalis koo ñaan jabar danaa demal toog déglu ma rek da ngay déglu ba dee doo dégg dara jamono ji boo amul xaalis mbooloo moo toog lu fa xeeñ ñu ne yow amoo xaalis sëñ bi jógal fi nga toog yow mi jëwal toogal na le booy toog bul toog foofu di ma xatal may jàpp jamono ji boo amul xaalis baye boo xam sa bopp billahi bala ngaa xam li ma la wax nga xuloog borom xaalis dem police wala gendarmerie commissaire xool la xam ne amoo njëgu caaf xam nga lu mu lay wax silence su mi ko toog nii nga sumi ko mën a dóor leen dan lay dóor ba ngay bëgg dee boo gënee naan réew mi dañ maa bañ déedéet bañul la da nga amul xaalis moo tax boo amul rek bayi boo muñ boo ko toog mu ne ko la ca tagu Sëñ Tuubaa ne ko ba ñu yeggee sa jamono jooje Cerno mu ne waaw Sëñ Tuubaa ne ko la ca tagu da nga gis kuy maye te du fay bor ay Sëñ Tuubaa xam adduna da nga gis ko la yor la téeméer daaw baren du la fay téeméer bi ñëw ci màggal gii dajee jigéen jum na may ko 5000 francs téeméer ba mu la yoral boo waxee mu la weer wi daa sori nga may junni kon jamono ji li Sëñ Tuubaa wax dañu may dun fay bor maam Cheikh Ibrahima ne ko la ca tagu Sëñ Tuubaa ne ko ba ñu yeggee sa jamono jooje ma la wax kenn dootu wóolu sa morom koo seen mu ñëw doo ko dimbali dag naa damaa bëgg a nax mooy suñ jamono ji Sëñ Tuubaa noonu la buñ ci yegsee ñi gën a bari alal ñooy gën a añaan loolu la war ngeen koo gëm commerçant yi nga seen am na ñoo xam ne buñ sañoon saakoob ceeb 25000 la jëm seen yoon newu ci xol boo seen muy dajal alal rek borom bëggul jàmm am commerçant moom lu marchandise gën a cher ba soññi mu jëm kanam kon lu Sëñ Tuubaa waxoon ci kër na ngeen déglu Sëñ Tuubaa lu wax day ñëw maam Cheikh Ibrahima na ko la ca tagu Sëñ Tuubaa na ko Cerno jamono jooje ma la wax buñ ca àggee mu ne waaw mu ne ko ku la gën a bari njaboot moo lay gën a sonn mooy suñ jamono ji fi mu toll ku la gën a bari doom moo la gën a sonn mag ñi xam na li ma wax gis nga jamono ji am ci doom bañ am doom a ko gën fukki ponkal ci kër kenn amu ci mécc jamono ji la xewee waaye wax nga dëgg bu njëkk boo masaam benn doom bu góor dootoo dem tool boo masaam ñaari doomi góor dootoo jox dépense boo masaam ñetti doomi góor dana la bàyyi bul génn ci kër gi toogal waaye jamono ji toll mag mu la gën a bari doom moo la gën a sonn yambar yi ma siin ko yaakaar na yor la nga roof siiru te paakam ceeb bu jeex ñoo ko lekk wala nga xam ne gone yu góor yee ñàkk jom nga fekk añak ceeb bu seen bàyyi jënd buñ ko tiimee dañuy góor lay dànk mel ne koy segal waaye ceeb Cheikh Ibrahima boo ko ñëw ak ceeb jox leen ñeen fu ko ma ko gënal konkal moo ci siin mi añak ceeb a bàyyi bu tibbee dana man 50 garab waxee ñu naa paa bi daa bari wax lii ma góor yow koy boo góor sa bay sant yàlla yaa ngi koy bëgg a rey ponkal moo xam ne saako boo añ ñaari fan mu jeex ponkal moo xam ne doo regg doo mandi doo tukki doo baal gone amoo métier kër goo nekk lee ma tas mooy seen jamono ji nag Sëñ Tuubaa day ndaanaan du juum maam Cheikh Ibrahima ne ko la ca tagu Sëñ Tuubaa ne ko ba ñu yeggee sa jamono jooje Cerno mu ne waaw Sëñ Tuubaa ne ko kenn dootu mën a mucc laa raasa fi dunya laa salaamu fi naas la ma waxoon na ñëw na yàlla mii sax mucc bu tawee ñu ne kër yaa ngi màpp su bañee taw ñu ne nawet du am ren su yàlla ngalawee ñu ne ngelaw laa ngi rey nit ñi mu sedd ñu ne sedd bee métti lu mu def mu jàmbat ba mayee kii bàyyi kii mer bu yàlla mayee ñëpp alal kenn duutu ko jàmm moo tax yàlla muccut Sëñ Tuubaa muccut Alaaji Maalik muccut Limaamu Laay muccul ku yàlla bind am nga baatu gannaaw boo teelee xëy ñu ne su bawun ma ko fajar lay dem daa gaaw kenn du ko gis nga teel a wàcc ñu ne doomeeraam la amul njëriñ soo guddee ci marché ba ñu ne daa ŋappaaral booy maye sa xaalis ñu ne daa dof soo bañee maye ñu ne daa nay booy wax ak jigéen ñu ne doxaankat la soo maandoo doo wax ak jigéen doo jox jigéen loxo ñu ne ngandam yoom la amul njëriñ barke Sëriñ Bamba jamono ji boo maandoo ñu ne da ngaa yomb boo solee mbaxana ñu ne moo ñi meew tàngaay nga wattum ñel ñu ne moo ñi meew naaj sëy bët sew ñu ne coxor gu méttee sewal bët yi booy dox di xool ca suuf ñu ne daa banque ci bëggalum faru waaye dara wëdd fi ngay dox di xool ca kaw ñu ne rab la yor lee mu nokk ca suuf ma ñàkk sama day ji jamono métti la ilaha illallah waaw sëñ bi lii kenn mën naa mucc kenn mën naa mucc salaamaaleykum ji bari sax boo ko jàppa ñu ne saytaan la nu yomb bari bi kër gum dugg tas
boo toogee sa kër ñu ne këram lay tiitaroo bu fa kenn dem moo fi mu jàmm kër boo amee xam-xam di ko wax ñu ne comme nax lay wut nga am xam-xam ne ci yàlla ñu ne lim xam du jeex waaye dafa añaan boo solee lu gàtt ñu ne wala kaanoo xam ne du xotti lu jot nga sol mbubb mu gudd ñu ne majjaak moom da ko abo boo tàmbalee bâtiment ñu ne dafa sob di tabax du yegg ciment bi daa cher wote bu màggat boo jur ñu ne xantan ngee ko rey fu mu tolli puus nga yore woto bu bees ñu ne siiru man la day wanu lee ñu nangu woto bi fos woo war di ko dawal nag ñu ne dana dee dañ ko dénk fos bi bu sooy bët rëyee nag ñu ne dëmm piir la moom comme jekku nga dee billaahi jamono ji bu sooy bët rëyee koo xool mun a saa boppam métti sëñ Tuubaa lu mu wax dana ñëw gis nga fi mu toll xam nga lu ma lay xamala ku yàlla bind am nga ko la bañ soo baaxee am nga noonu soo boñee am nga noonu sëñ Tuubaa dane góor balaa baax bari bañ sëñ Tuubaa nee na góor goo dégg mën a kenn bañu ma jël samay jabar du ko yor koo gis na bañ ko nag am na njariñ am yamar nag kenn du ko bañ koo xam ne xooñi ci ngay dundee mbuum warga mbuum mun na rapport nga naa def leen ca suukar day faj cooy dafa nag téléphone yi Italie nga naa ko maa daan ragg démb xari góor yi doomi xaraam ji ñëpp yi tukki nga ne yëg nga ci kër gi ragg xare ko lay bañ yëpp xam nga ne doo amam noonu de wax kon mam yambar la ilaha illallah am yambara bon yal nañ sell musiba la ma xamal la ko góor day nungoo tukki sëñ Tuubaa dina góor day nungoo wëndeelu dox am na njariñ maam Cerno Ibrahima ne ko dox lu muy jariñ sëñ Tuubaa ne ko dana jariñ am mbaa xam-xam lu ci nekk jar na dox soo doxee ba xam ki xamul danga ko mën a dimbali soo doxee ba am dara ki xamul danga ko mën a dimbali sëñ Tuubaa dina góor day nungoo tumaranke ñu ne ko tumaranke lu muy jariñ mu ne boo xiifee lekkoo mar naanoo sonn noppaluwoo gëmee fu ne la woo fanaan ci sedd fanaan ci liw tumaranke nekk nga jaar fa bis boo ñibbee seen kër mën faa nekk waaye góor gu ne bàpp ci kër gi rek naa def ci ñeex mi ñëpp ne leen yow ñeex dana fi am kon ma góor gu naa seppali foo ko fekk ray rek ci gën waaye wax naa dëgg sëriñ bi naa ñu bëgg a dugg nag ci waxtaan wi ko sopp borom Tuubaa ñii nii solma chien rakki ma Mor Jaara sëriñ Cerno Magi sëriñ Masamba Ilimani ba sax jën jëf benn sëriñ ñaari juma grand rab numéro 4 deuxième Lat Joor dama leen a bëgg a wax nag ñoo ko maam mooy weeru màggal gi ci laa bëgg a waxtaan ak yéen ku bëgg sëriñ Tuubaa yóbbu la ci màggal gi ak jàmm nga am xéewal goo mos am yëkkati sa loxo di joon kay bàyyi sëriñ Cheikh yu mag kuy dégg rajo bi ci laa la boole weer ba dee ku liggéey la ñuy fay moo tax Cheikh Ibrahima Fall ne jëf jël lu waay ji fi yàq moom ku jëfut kenn du la fay am de waaw bàyyi mu ne ku yàlla bi tega sama ko jërëjëf sëriñ bi ala si borom Tuubaa babil masiyati xos min ni addiyati yaa xëy bariyati fi sirifu alimi loolu sëñ Tuubaa ko bind maa ko jàng addiya koy dem sawar da ko joxe barke Cheikh Rafal ko def laani weeru màggal woo masam yàlla na ko weer wi dàq ci barke fata wahab ya rasax ya malik lifte wahab lii bala suqali bi kun laa wax leen amin ma jàll nag ci waxtaan yokk leen ci gannaaw ni sëriñ bi tuuti waaw sëriñ bi dane moon bun àggee tay ban na nga takk rajo ba ñëpp dégg sa baat yaay sant taalibe bi nga xam ne yaay waxtaan ci borom Tuubaa yaa jay na balaam tay ba ci dëkk yi nga xam ne fonk nañ ma ci lañ bokk soo demee na nga takk rajo bi waaye Cheikh Rafal xam ne nuru ma woon a jàng waaye sëriñ bee ma ko wax tey jii fan démb ca ndànd waxaat ma ko tey bi ñu jógee ngaay moo tax ma ne li may sonn danaa takk rajo bi déggal taalibe yi waaye xam nga lu ma leen di xamal coow lu bari léegi wax yu bari yeeg rajo yi bu leen kenn mën a gëlëma la xut bu samaan du doon ñaar réew moo dem benn président fay am ki yàlla yónni kenn la mooy bàyyi seen Saliou suñ son yi koo fi mën a déggal sëriñ la wecca dama soxna si koo fi mën a dégg la ab sëriñ la waaye xut bu samaan kenn lay doon mooy ki yàlla yónni dégg leen tuuti waaye te bàyyi wax ji damaa ba ngeen boole ci déglu sëñ Tuubaa moom li laa bëgg a waxtaane fi mu jaar ba tudd Xaadimu Rasuul réew mi na coow lu bari na jërëjëf Cheikh Moustapha al Karim sama xol sedd na jërëjëf Mbaye waaw bëgg nañu sëriñ Cheikh ndigal yaa ngi ma ko jox déwén ci barke sëñ Cheikh Roxaya waaw gars yi man saa bu ma taxee rajo bi kenn dootu am jàmm moom ma xamal la ko dama laa bëgg a wax li xew fi mu toll boo nee alxuraan ñu ne Baye Balla Mbaye mën na ko nga ne Laxdari yu ñu ne boobu téere Baye Mor Ñang mokkal na ko nga ne Risaala ñu ne Baye Sandaga Jaga téere boo turu Sénégal ñu ne seen diw mokkal na ko waaye bis boo ne yoonu géej gi jàkkay ndox kenn ko mokkal maami sëñ Mbacké Madina sëriñ Cheikh Mbacké Baye sëñ Cheikh boo sëñ Moustapha la bal ila jërëjëf monsieur le sama xol sedd waaw monsieur le sëñ Cheikh ndigal noonu day moom jotu moon xamoon naa danga ko def yàlla ko sa déwén tan fekk wax li na min ko ci lay bëgg a waxtaane dama ne la lu coow lu bari bari moom ndox mi du ci bokk boo waxee nañ ñu naan murid yi rëyu lan ñoo tey sëñ Tuubaa lim def ko def nu wax ko li ñuy waxal sëñ Tuubaa comme naqari géej gaa ngi bu subaa na sa bàyyi voyage amut laa wax kon ma yéen a ka añaan sax waaye man danaa waaru ci ñuy jamono boo déggee ñu naan sëñ Tuubaa kenn bañu ko dañuy fen sëñ Tuubaa fi gën a bari noonu da di ko bañ sëñ Tuubaa da nga koy nëbbu nag buy siiw ngay dee am déet
ku bañ sëñ Touba da nga koy nëbb laax bu siwee ñu rey la moo ko waxoon sëñ Touba dañu woon danañ yegg jamono joo xam ne damay fees jamono ja fu waay lamb dañ ma fu waay tullu Chine ma saa juma taxaw njaarim saa juróomi soro taxaw Touba loolu def na ay Chine ci xanaa la wax na fi màggal gi ko waaye dama ne sëñ bi coow lu bari li xam nga ne yow kañaana fi ne nag waaye ku yàlla bind xam nga ne màggal Touba boo sañoon sa bàyyi koy moom am de juróomi soror ya fa Touba ku sañoon sa bàyyi la ko yàlla defal man mii wax ak yéen bu ma sañoon juróomi soror ya sa bàyyi koy moom yéene naa ko waaye xam naa ne du ko am déet waaye sañ na maa wax loolu am de su ma sañoon sa bàyyi moom Touba man waaye xam naa du ko am mar na noo ànd maa moom mooy xool jumaa ji ba yàgg ne ma caay wax ji la Adama jumaa jee ko rafet ma ne ko bàyyi mu siggi ma ne ko ruujil doo am li yow lu ngeen di rek seen bàyyi dana ko am yi seen bàyyi sa bàyyi am rek na ruuji jumaay Touba comme taxa nawetaani yow man xiyam si léegi da nga dem sawa jumaay Touba comme taxa nawetaani musiba dal la kenn du ko bayal mukk ci àdduna sëñ Touba dane ku bëgg jumaa ji da ngay jaar fi ma jaaroon ñaari malaaka lay seere yàlla bindal la ko ñu ne ko kan ak kan moo la témoin mu ne ba may dem foofee Cheikh Ibrahima Fall dimut sëñ ma Fall ma dimut maa mool jaar dimut mel na man kenn tubaab bi ba ca géeju maa yomba ñaari malaaka ma témoin atti bëgg raxib ñu ne ko bind ko mu ne làkk sugru wa riwaanu ni muy wa saydi atidum raxibin fil jëfërati maa yomba xam nga lu leeru maa ngi tàmbali waxtaane na bisi bi nga xamante ni bi ci la rañaana départ Mbàkke Kajoor na ngeen déglu nag te yàlla tax Mbàkke Kajoor mooy njëlbeen ak yoonu murid Mbàkke Kajoor fa la Cheikh Ibrahima Fall jébbaloo bisab dimanche ñaar fukki fan ci weeru koor at moom i la sëñ Touba gàddaay déglu leen tuuti te la ko yàlla joxe ndigal ne ko demal seeti Touba déglu leen te yàlla sax keroog ba sëñ bi gàddaay di dem sant Mbàkke yàggu fa daa am benn bis boo xam ne sëñ bi daa woo maam Cheikh Fall ba mu ñëw mu ne ko Ibra Fall mu ne Mbàkke mu ne ko yonent bi damaa feeñu dafa am nii boo xam ne damaa bëgg nga wutal ma ay jën liggéeyal ma ko mu ne ko nu muy tudd mu ne ko haasa bayti rasul bu yonent bi dikkee si lay dal feeñu na ma ci baatin wax ak man na araytani sur rasulillahi waxaana la ilaha illallah Cheikh Ibra gàddu simiñu ak dabal bi daal dem ci àll bi fekk gën a garab ga mag Cheikh Ibra seen ko muy garab ak yiir Cheikh Ibra yéeg ca garab ga dagg ci ay jën ba yàggal defar sayu ba mu njëkk muut am xànc takk ko muy sayu mag Cheikh Ibra roof dabal yi roof semiñ wi daan ne naa wuti téeñum ngeer ba Cheikh Ibra wuti ab téeñ ba yeggal muy téeñam ngeer defar ko ba mu jekk mu roof ko ci fay wi daal di koy bëgg a yanu ci àll bi nag jëma moom Mbàkke ba woon ba Cheikh Ibra fekkee ne bisimillahi barke sëñ Bamba di bëgg a yanu am lu ne Ibra Fall Cheikh Ibra siggi ne lu may woo suuf si ne ko man mi nga taxaw Cheikh Ibra ne kero laa ma sëtti Cheikh Ibra ne guru sukk suuf si ne ko sëggal yóbbante ma ne dama la yónni da nga fa tànk yow mi sëñ bi Cheikh Ibra sëgg suuf si na ko sëriñ bi nga yaakaar nu mu tudd mu ne ko sëriñ Bamba mu ne ko dafa am la ko dal déglu leen tuuti yàlla sax Cheikh Ibra na ko sëñ Bamba lu ko dal jën yii ma yor de moo ma ko yónni mu ne ko sëñ Touba sëñ boobu lu yónni sëñ Bamba dafa am lu ko dal Cheikh Ibra na ko lu ko dal mu ne ko dafa yara dal Cheikh Ibra sëgg rongoñu sotee ko mu ne ko lu yara dal mu ne ko koo xam ne doom joo amu faatu mu ne ko wax nga dëgg de sëñ Bamba suul na fukki doom ak ñaar wax na dëgg nag sëñ Touba suul na fukki doom ak ñaar Cheikh Moudou Moussa Mbacké door a ñëw jamono sëñ Moudou Moussa taawu sëñ Touba ku la ko wax juum na du taawu sëñ bi déedéet sëñ Touba dafa yara daloon moo tax nag ba ma xeeloolee suuf si ne ko dama la yónni ci moom nag suuf si Cheikh Ibra ne ko loo ma yónni mu ne ko boo demee ne sëñ Bamba gis naa suuf soo xam ne suuf sa ne boo nangoo gàddaay dëkk ca kawam doom joo amati yàlla sàmm ko ba mu taxaw Cheikh Ibra déparé foofee di daw ba yegg si Mbàkke ba mu ne sëñ bi dafa jooy sëñ bi ne Ibra Fall looy jooy mu ne ko sëñ Bamba damaa jommi sëñ bi ne ko lu la jommal mu ne ko damaa gis suuf si wax sëñ bi ne Ibra Fall suuf lu muy waxee mu ne ko gis naa suuf soo xam ne ci yow la ma yónni sëñ bi ne ko suuf sa lu la wax mu ne ko nee na da ngaa yara dal Mbàkke sëñ bi ne ko lu yara dal mu ne ko koo xam ne doom joo mu faatu mu ne ko wax na dëgg na suul naa fukki doom ak ñaar ana suuf sa lu mu la wax nag mu ne ko nee na boo fa dëkkee ca kawam doom joo amati yàlla sàmm ko ba mu dund sëñ bi ne ko xam nga fa suuf sa ne Cheikh Ibra sëgg roogañu sotteeku sëñ bi ne ko looy jooy mu ne ko fa laa bàyyi say wax sëñ bi ne ko lemal ma der bi Cheikh Ibra lem der bi sëñ bi sol daali karbal ya ne ko Ibra Fall mu ne Mbàkke mu ne ko jiitu wan ma suuf sa xam ne Cheikh Ibra ne ko Mbàkke bu mu la jiitu asamaan gana suuf yaa ilimaani ba sàq nee na keroog laa xam ne gëm gi ma Cheikh Rafal gëm adduna kenn gëmu ko ci sëñ Bamba nee na ba ma jógee di dem xaw ma fu ma jëm ba mu ne Cheikh Ibra jiitul Cheikh Ibra daa lànk xam nga nu sëñ bi Cheikh Ibra def sëñ Tuubaa nee na Cheikh Ibra ko amoon xel la daa lànk ak man bu doxee ba yàgg mu gësam bopp bi karaw ga daanu ca gannaaw mu jox xar bi ma ne Mbàkke doxan dem foofu yi nga jëm si la de ne bu doxee ba yàgg rek mu gësam den li mu jàll sa gannaaw mu joxoñ ma baaraam bi ne ma sëñ Bamba doxan dem foofu nga jëm si la waaye na du mën a jiitu ba mu demee ba yegg si ne ko Mbàkke say waa ngii fii la suuf si doon waxee sëñ bi ne ko ñoddi ma say bi Cheikh Ibra ñoddi say bi sëñ bi ne ko lalal ma der bi Cheikh Ibra lal der bi sëñ bi taxaw ca der ba kàbbar na Allahu akbar julli ñeent rakk sëlmal Cheikh Ibra ne may sikkar dafa day bàyyi mu kàbbaraat julli waar ñeent rakk sëlmal muy juróom-ñett rakk Cheikh Ibra ne
ma dafa day bàyyi ma kabaraat julliwaat ñeenti rakka muy fukki rakka ak ñaar mais ba sëñ bi wér doo ba àggal na ma Ibra Fall ma ne Mbàkke ma ne ma suuf si lu mu la wax ma ne ko nee na da ngaa yaradal doom joo am mu faatu waaye boo fi dëkkee yàlla dañ la dimbale doom joo amati yàlla sama ko ba mu dund sëñ bi daal di muri caala daal na teqat ree ba sàkkul yàlla ba teddu fi mu ne Ibra Fall xam nga fii mooy fana mu ne ko déedéet mu ne ko Touba gi may seet boo lëggee fara nii faye jaam ñi waaye fii lañ leen di signalé fii mooy këru muccukaay gi fi la ma yàlla maye jàmm ku ma yaakaar fa lay ama jàmm Cheikh bi ne ko nu mu tudd mu ne ko ij al salaamatan te doomu yaa salaam boo lëggee ku ma yaakaar li wali yàlla fi Daru Salaam at moom la Daru Salaam feeñ Cheikh Ibrahima feeñal Daru Salaam nag jërëjëf mooy kër sëñ Gaawaan ba mu feeñalee Daru Salaam nag sëriñ bi Ibra Fall sa borom nee na ma fii mooy Daru Salaam mooy këru muccukaay gi waaye nag dëkk ba may seet ma ca kanam waaye nag dama koy rafatal Cheikh Sidil Muxtaar muy maam Cheikh Anta Mbacké bàyyi sëñ Modou Mamoun sëñ Tuubaa rafatal ko Daru Salaam am fa ay fan Seydina Jibril feeñ ko ne ko sa borom ne nga jàll ma sañ ca Daru Salaam 86 xam nga fu mu ca tege ndaam muy Daru Alimul Xabir ma ngi ko sat ci 87 ba mu fa amee ay fan Seydina Jibril feeñ ko ne ko sa borom nee na dëkk bi nga dimbalee jaam ni mi ngi sa kanam keroog ba sëñ bi dem Touba di sa samedi la moom rek ànd sol ñetti xaftaani weex kaala woo yetti kaala yor benn téere ci loxoom di joor yor benn téere ci loxo càmmoñ yor genn xatala sol daale karbat bu la rombee da nga naa bu ngalawee dana daanu te mooy ilimaani barsaq daa dox ba ci digg àll Touba na booba Touba àll bu mu ñëwee ba ci àll bi mu dajeeg ab rëbb sëñ bi ne ko salaamaaleykum rëbb bi ne ko maaleykum salaam sëñ bi ne ko taxawal ma laaj la rëbb na daa tiit sëñ bi ne ko yow looy liggéey mu ne ko ma de damay rëbb sëñ bi ne ko noo tudd mu ne ko buubu jax foo dëkk mu ne ko maa ngi dëkk Mbàkke ba woon waaye àll bi fi lay rëbbi sëñ bi ne ko damay seet genn garab goo xam ne ñeenti bant la am taatu garab ga ñax amu fa Touba garab la ma nga sax ci àjjana Touba sa jur ki fil jannati ñeenti bant la am benn bant bi moo tiim kër Ababakar benn bi kër Omar benn bi kër Ousmane benn bi Seydina Ali taatu garab ga boo liggéey fa la njor Mbàkke dékkaru xutbu samaan yi mooy fee bàyyi sëñ Saliou nekk bu ngeen màggali di ko siyaare fa la garab ga saxoon sëñ bi ne ko garab gi may seet ñeenti bant la am taatu garab ga ñax du fa sax rëbb bi ne ko waaw li ma lay laaj mooy garab gi sump la sëñ bi ne ko déedéet mu ne ko ak daxaar la sëñ bi ne ko déedéet mu ne ko garab ak lu mu doon sëñ bi ne ko ak bépp la kuy lekk cere nag xam nga bépp ci la laalay bàyyi ko mooy fee bàyyi sëñ Saliou nekk fa la garab ga saxoon ak bépp la sëñ bi ne ko ak bépp lay wër rëbb bi ne ko wax nga dëgg bépp gaa ngi fii ci kanam sëñ bi ne ko xam nga fi mu ne rëbb bi ne ko fa laa bàyyi ko léegi wet googu laa génne waaye nag am na lu ma jaaxal de sëñ bi ne ko lu mu doon rëbb bi ne ko gis nga lu ma teel xëy danaa seen rabbi àll yi wër garab googee am na génn kéwél goo xam ne seetal naa ko fa fukki fan mënu ma koo jam sëñ Tuubaa dafa ree xam nga lu fa reeloo nee na loolee daa defe ne kéwél la waaye du kéwél nee na Seydina Jibril moo daa sopp lu kéwél fajar wàcc ca garab gu wër ko ñeenti yoon delluwaat ci jaww ji xam nga ne Seydina Jibril bal du ko jam sëñ bi ne ko ndax mën nga maa woon foofa rëbbi na ko waaw mu ne ko nan dem mu ànd ak bàyyi sëñ Saliou ba fee nga xam ne mooy jumaa ji mu ne ko garab gaa nga ne le ba sëñ bi bëgg a dugg nag rëbbi na ko dama laa bëgg a laaj tuuti fii ngay bëgg a dugg mbaa doo fi yandu sëñ bi ne ko looy laaj ci loolu mu ne ko rabi àll yi fii la ndëkk gaynde saafaandu mëfër segg tenang rab woo xam ne mën naa rey nit déedéet kii ci lay fanaan te yow ni ma la gisee da ngaa tuuti yow rek ànd mbaa doo fi yàgg sëñ bi ne ko fii ma jëm dinaa fi am juróom-ñetti fan rëbbi ne ko ñaanal ma kon ma dem yow déggu li ma la wax nga ne leen sëñ bi ne ko juróom-ñetti fan yàlla ne dinaa ko fi am rek bañ ne sëñ Tuubaa daal koy ñaanal moon ko gannaaw sëriñ bi daal di dugg foofee nga xam ne mooy fa jumaa jane tey ba mu demee baag ca taatu garab ga fa la lal der ba kabar sëñ bi ne ba mu kabaree na allahu akbar juróom-ñetti gaynde tëbandoo kenn ku ne mbëkk benn barab jaar fa sëñ Tuubaa nii ba mu jógee ba sëlmal Seydina Jibril moo ne ko sa borom nee na foo gaynde jaar def fa xam si boo liggéey ci buntu jumaa ji lay bokk bunti jumaa juróom-ñett la buntu boo jaar xibla la sëñ bi am na fa juróom-ñetti fan nag déglu li ma la wax juróom-ñetti fan maa ko jàng ci mbind ma ba fa amee juróom-ñetti fan xam nga kan moo ko fa fekk Maam Mor Jaara Mbakke kan mooy Maam Mor Jaara mooy taw soxna Jaara bu mooy magi sëñ Tuubaa Maam Mor Jaara moo doon seet sëñ bi ànd ak mbooloo kenn ku ne yor jaasi ñi yor ay yat ñi ay xepp kenn ku ne yor nga ngànnaay loo xam ne boo gi seera boo àll mën ko caara yi ban doxee ba yegsi foofu nga xam ne moom la naa guy siyaare fi Tuubaa soo màggalee boo laajtee guy siyaare daan la ko wan foofee ca guy siyaare fa la Maam Mor Jaara taxaw daje rëbb boobee mu yor yaari ndobin Maam Mor Jaara nuyu ko ne ko ma xanaa da ngay rëbb mu ne ko waaw Maam Mor Jaara ne ko damay laaj sama rakk joo xam ne dama réer tey la ci juróom-ñetti fan rëbb ne ko nu mel mu ne ko lu weex la su lay xataan ki may seet lu weex la kaala woo ki may seet yor na benn téere ci loxo ndijoor yor na benn téere ci loxo càmmoñ yor na genn fasala boo xam ne xànjar la bokk na benn der ki may seet daal yim sol karbat la nit ko tuuti la su la rombee da nga naa bu nga lawee dana daanu waaye moo ilimaane ba sax saa boo xëyee dana bëri riis mel ni ma si rëbb ne ko la ilaha illa kooku déewul Maam Mor Jaara ne ko nga ne mu ne ko billahi dara jotu ko bés ni tey jii la ko ma gis tey la samedi mu ne waaw mu ne ko samedi ni tey la ma nuyu woon nan de moon na fam ne Maam Mor Jaara nii rëbb boobee moo ànd ak man
ba foofee nga xam ne fa la jumaa ji ne rëbb bi ne ko xoolal buntu ba li nga séen ca ngay jaare fa la jaaroon soo duggee ci buntu bi soo raamee dugg ci biir dédd gi soo doxee ab biir garab gën a nga séen da nga ko fekk fa la wéeru lu ma teel seen xëy danaa dégg muy tari fi alxuraan Maam Mor Jaara na ko jërëjëf Maam Mor Jaara nee na damaa jaar ci buntu dédd gi raam la war a tolloo 4 mètres siggiyam ci juróom-ñeenti gaynde gu nekk ab dënam kara daan ak i deret Maam Mor Jaara ne bi ma xoolee gaynde yi ñu xool ma ne lii de gaynde la nee ma xool seen dënn yi mu tax deret Maam Mor Jaara ne ma sëgg samay rongoñ sotteeku la tax Maam Mor Jaara jooy xam nga lu mu doon dana gaynde yi may xool xam naa ne ñoo rey Moodu Mbàkke sama rakk ja rëbb bi damay nax waaye Moodu Mbàkke faatu na Maam Mor Jaara ne ba ma jooyee fopp samay rongoñ danaa wëlbati ku ñibbi su ma demee ne waa kër ga rabi àll ya rey Moodu Mbàkke gis naa ko Maam Mor Jaara ne daa mel ne dana ma xoolal sa kanam ne damaa siggi xool sama kanam seen ku mu wéeru ci garab bi yor xalima gi bind jàkkaarloo penku bi ma ne kee de Moodu Mbàkke waaye nag sëñ bi du gestu xam nga lu tax yàlla ne ko ku ma jaay Touba boo gëstoo ma xàcc dëkk bi nga ñàkk ko ñàkk màggal gi sëñ bi ne ko ànduma kenn ba di ko lig te mboolem li nga bind kenn yëbu ma ci may dem mu di ma def kon su ma def du ma gëstu waaye sëñ Saliou wu dëru fit nag yàlla ne ko def na di sëñ bi ne ko lu fi def mu ne ko ku ma jaay Touba doo tiin xool asamaan si sëñ bi ne ko asamaan si moo daa tiim yonente bi yàlla ne ko waaw mu ne ko bëgguma xam nu mel su ma tiimee doy na ma yàlla ne ko def na mu ne ko lan mu ne ko ku ma jaay Touba sooy dox sooy loxo du balance bu sooy loxo balancé xàcc naa dëkk bi xàcc juróomi solar yi màggal gi ñàkk nga ko sëñ bi ne ko loxo bi ak kaamil laa ci téye loxo bi suuf bi moo ci ne samay loxo tël sa balance yàlla ne ko jeexagul sëñ bi ne ko lu ci def yàlla ne ko ku ma jaay dëkk bi Touba boo nelaw bëccëg bis boo gëmentoo jaayee ko nelaw ma xàcc màggal gi nga ñàkk juróomi solar yi man nga ko sëñ Touba si gi ne ko du ma nelaw fu ma séen ay nelaw bàyyi ko fa yàlla ne ko bind ko mu ne ko naw mi ibadatu rabban la sarika lahu xalbi yi daajul xayan turusal ikama yàlla ne ko jeexawul sëñ bi ne ko lu ci def yàlla ne ko ku ma waaw sëñ bi àndale ko dal nag waaw jërëjëf ab jël la mënta ñàkk waaye nag ba dimbalee boole ci dal waaw ku yéeg moom yaay daanu waaye ku yéegu doo daan wax nga dëgg xam nga ne noonu nga def moom dootoo xàcc moom ku ne xam ne nag gëm nga sëñ Tuba waaw dimbale ma nag ànd ko dal balaa waxtaan wi yàqu jërëjëf waaw jël dëgg la waaye nag dimbale ma déglu moo ma gënal ndax boo daanoo rek ñi seenu fit gaaw a dem jigéen ñi dañuy daal di daw waxtaan wi yàqu waaw moom mën ngaa daanu jooye ku ne xam na ne sëñ Tuba yàgg naa sotti rongoñ waaye dimbale boole ci dal nag te sëñ Tuba tax waaw àggal noonu suuf dimbale ma boole ci ak dal waaw ab jël moom yàgg na ci yoonu murid kuy yëg yaay daanu waaw kuy tëgg ndëkk du bañ ko daanu sëñ Tuba yàgg naa sotti rongoñ loolu moom mënta ñàkk si yoon bi jërëjëf soxna si waaw dégg leen tuuti boole leen ci déglu kuy wax ba am ko la waxal da ngay noppi ab jël mënta ñàkk damaa ba ngeen déglu te boole ci yàgg teggin am li may wax da leen a neexul ah waaye bu ngeen dee wax may wax mënta nekk ñaari rajo mën noo bokk sow ci am néeg bii rajo day nos benn bi wax kon naa ba ngeen boole ci déglu ah yàlla suñu borom ne ko léegi koo xam ne jaay naa la Touba gi jigéen du la toggal loolu tax nga xam ne sëñ Touba ma saragal sëñ Touba ne ko nga ne yàlla ne ko ku ma jaay Touba jigéen du la toggal añ jigéen du la toggal reer du la toggal ndékki bis bu la jigéen toggalee añ xàcc naa màggal gi ñekk nga Touba sëñ bi ne ko bu ma xiifee alfa laay lekk ji man sëñ Touba su ma maree naan kursi laay naana ji yàlla ne ko bind ko mu ne ko lisaanu sukuri wa sukara faashil arsi wal kursi yàlla ne ko signal sëriñ bi dimbali ma ngir Cheikh Rafal toog nii te bàyyi li nga def àggal suuf waaw dimbali ma bul yàq waxtaan wi dimbali ma ngir sëñ Tuubaa Cheikh Rafal toog te bàyyi si jëli bi waaw ak jël dëgg la waaye nag damaa bëggul nga boole ci loo xamante ni bi da yàq waxtaan wi loolu gënalu ma waaw xam naa ab jël man gënoo ma koo xam sëriñ bi ab Baye Fall kenn du ko jàngal ko daanu waaw waaye boo daanoo da ngay dal ab jël mën ta yàgg xam naa ko waaye ab jël wër sa yàgg ab jël courant bu la maas ñoo yem bu la laalee da nga naa maas na ma rek des man waaw xam naa jël man du ma dof ko di Baye Fall kenn du ko jàngale jël bi gën a wóor ci yoonu murid mooy jëlub lambi joxe waaye bu doon jooy jumaa ju taxaw xanaa dëgg sëñ bi boobu jël gën a wóor ci jël yi waaw sama wax du neex man Touba laa dëkk sëñ Saaro xëy laa yaakaar ab Baye Fall laa xam naa koy daanu xam ko daanuwul ma xamal la ko nag jël bi gën a wóor mooy lamb joxe waaye rongoñu kese doxul yoonu murid waaw xam naa ni ma demee mën naa du ma dof ma xamal la ko ay nag sa masla am na fu ma yem bari sëriñ daa ngi dégg sama baat lii may def kenn du ko yàq bakkan bi laa ci fekk déglu wala nga dem boo téemu ci am po waaw wax leen jërëjëf borom Tuubaa ma dégg moomee nag at moomee déglu leen tuuti ngir yàlla at moomee ci la sëriñ bi waxtaane yonente bi xamal ko ne ko
dëkk bii li nga fi doon ñaan am na waaye nag Maam Mor Jaara ba mu xam ne daa jox sëñ bi loxo jooy sëñ bi loxo borom saam looy jooy mu ne ko xanaa gaynde yi sa ginnaaw gisoo leen Mamadou xanaa gisoo segg yi sa ginnaaw Maam Mor Jaara ne ba waxee ba yegal keroog nga xam ne sëñ Tuubaa mooy ndaanaan ne damaa xool na teqartee ba sàkku yàlla wa tedd feeñ mu ne ma Mor Jaara ko ragal yàlla suñu borom lépp dalee ragal gi ma ragal yàlla man sëñ Tuubaa moo tax rabi àll yi nga seen man rek lan ragal lëstu axaafa duru xalxil ba dama fobaltu amri ila rabbi sama ana foo bàyyi ko mu ne ko Mbàkke ba wallaa jóge yow laa doon Cheikh danaa bëgg nga dimbali muy del si kare àll bii nga toog loo fi def sëñ bi ne ko Mor Jaara mu ne Mbàkke mu ne ko tuubal li nga wax fii du àll ne mu ne ko tuub naa ko mu ne ma tuubaat ko mu ne ko jéggal mi ngir Rasulullaah dootuma ko wax mu ne ma fii moo ma tax a ñëw jamono ma ne ko nga ne mu ne ma fii mooy Touba ne keroog laa ko dégg Maam Mor Jaara ne ma ne ko lii Touba mu ne ma jàngoo ci alxuraan allasiina aamanu wa amilu saalihaati Touba lahum usul mahab ma ne ko xankay mu ne mooy fii nga ma fekk Mor Jaara ma ne ko Mbàkke mu ne ma danañ dem ba jamono joo xam ne lu waaye tàmbali bëgg mu yegg fii ngay ñëw Mor Jaara ma ne ko Mbàkke mu ne ma danañ dem ba jamono joo xam ne atte bu ne atte te ñëwul fii atte ba du jeex danañ dem ba jamono joo xam ne fii nga ma fekk am réew lay doon Kaaba fi taxaw doon juróomi soro su boobaa ku fi dëkk nu jéggal la ku fi jaar nu jéggal la ku fi sul nu jéggal la ku fi lekk aw ñam nu jéggal la Touba li man jëlee seen fil yow ma boole Touba li man ak leen fi xaw xam nga lu ma lay xamal ko na da nga dem Touba mu ne du ma dem Touba bul xuloog moom du ma dem Touba mooy du ma dem àjjana ku demul àjjana sawar nga jëm Touba texale tekki dégg leen foofu yi ma toll sëriñ bi daan ne Ibra Fall sëriñ bi daan ne Mor Jaara mu ne Mbàkke mu ne ko génnal wool ma Cheikh Fall ci àll bi Maam Mor Jaara nii bu ma génnee damaa dem ba ci genn garab ma fekk fa Cheikh Ibra ne ko kay wuy sëñ Bamba Cheikh Ibra nañ ñokke ànd ak moom ba mu yegg sëñ bi ne Ibra Fall mu ne Mbàkke mu ne ko damaa bëgg nga am loo ma dem wutali ma Cheikh Ibra ne ko loo bëgg sëñ Bamba ne ko demal yalwaanale ma genn ganaaru benn melo gu weex dégg leen tuuti Cheikh Ibra nañ ñokke daal di samp xel woon di daw ba ci génn pël ca booru kaddu baloo ji Cheikh Ibra ñëw na mastata ndonga ngi yalwaan pël yi ne ko loo bëgg mun leen ganaar la yalwaan pël yi ne ko ganaar kenn du ko saraxe boobu nag ganaar laa jafe mi ngi mel ni tey jii sa sëriñ woola na demal yalwaan ni ma gëléem xam nga foo dem la gëléem laa yalwaan ay reen nga leen def pël yi ne ko ganaar duñ ko saraxe benn pël ne ko ganaar gee nga seen gu weex la benn melalo sa maama ko moom waaye da koy jaay Cheikh Ibra na ko lu muy jaaw pël bi waxoo Cheikh Ibra na ko jaay ma ko ba Cheikh Ibra jëlee ganaar ga da koo tënk daw ba yegsi foofu yi nga xam ne mooy jumaa ji foofu sëñ Tuubaa nekk ci barabam bi mbaaram ngeera fa nekkoon Cheikh Ibra ko mbaaroon sëñ bi am na fa weer fukki fan ba Cheikh Ibra ñëwee nuyu sëñ bi ne ko sëñ Bamba am naa ganaar sëñ bi ne ko anamu mu ne ko mi ngi nii mu ne ko ma xool Cheikh Ibra yëkkati ko ma xool muy ganaar benn melo sëñ Tuubaa ne ko jëlee saatu fee dem fee defar ko Cheikh Ibra ne ma jël saatu so rendi ganaar ga ba noppi sëñ bi ne ko defar ko ni mu baaxoo defaral ma ko foofu indil ma ko Cheikh Ibra ne ma soxi ganaar gi ba mu set sëñ bi ne ko taalal foofu ab taal defaral ma ko Cheikh Ibra ne ma daal di taal ne ba ma taalee sëñ Tuubaa damaa woo ba ma ñëw mu ne ma jëlal matam jalambaan mi lakk ko ganaar gi Cheikh Ibra nee na fi ma xam ne sëñ Tuubaa mat naa moytu matt ma jox da koo sot ba mel ni banti xalima mu ne ma deel tari nangam di ko xam di tari nangam di ko xam ba ganaar gi ñor nga indil ma ko ci mbaar mi Cheikh Ibra nee ma ne ko waaw maam Cheikh Fall ne ba ma lakkee ganaar ga ba mu ñor Cheikh Ibra Fall nag day ni kiimaan moomu itam xam nga ganaar goo lakk ba mu ñor mënu su koo lekk ak ay loxo boo ko téyee day tàng te booba bool yi nga seen ñuy lekk booba bool amul Sénégal ak kël la maam Cheikh Fall yor te kël bi ci la defal sëñ Tuubaa ndox mi tey ndox mënu koo tuur ndax booba Tuubaa ndox jafe na fa waaye maam Cheikh Fall day doog ba mu xel nee na ba ma la fee ganaar gi ba mu ñëw xam nga nu mu def ngeer moom yi door a jebbi nawet xam nga ngeeram nawet buy door a jebbi day rafet te day nooy ci la dagg lu bëree bëri moom Cheikh Ibra wut xancam bi saaw di rabb ngeer ba muy ron mu koy rabb muy ron ba toll ne super mu tabal ganaar gi ci biir rabb kubéeru ngeer ub ko ci na ko cof mu mel ni ndax soo teg ci kanam sëñ Tuubaa ne ko Mbàkke ganaar gaa ngi ci biir sëñ bi ne ko defal ma fi am ndox ma raxasu Cheikh Ibra ne ba ma defalee sëñ Tuubaa ndox ba mu raxasu sëñ Tuubaa ba mu ne ci loxo bu tedd ba ca ganaar ga di ko bëgg a dagg dafa am lu sëñ Tuubaa dégg mu yëngu ci kanamam mu ne ko Cheikh Ibra Fall xoolal ma li yëngu sama kanam boo màggalee Touba xam nga barabu sëñ Abdou Khadir ak barabu sëñ Touba soriwul foofu sëñ Abdou Khadir nekk ca booru teenam boobee ay wel ñoo fa dëkkoon wel yu bari bari muusum siiru nag moo génn ca wel ya doon dàq génn lëg maam Cheikh Fall ne bi lëgg demee ba teel sëñ Touba daf na lay tëdd ci ginnaaw sëñ Touba na wapp sëñ Touba lamb ko dakk ci ginnaawam mu ne ko Ibra Fall mu ne Mbàkke mu ne ko lii tëdd sama gannaaw lu mu doon mu ne ko ak lëg la sëñ Tuubaa si gi jàkkaarloo muusum siiru mi ma xiiru sëñ Tuubaa na makk daal di ree nag Ibra Fall lii ma jàkkaarloo lu mu doon mu ne ko muusum siiru la mu ne ko lu mu jëteeg lëg gi mu ne ko moom la doon dàq da koy tëru bu génnee mu toppaat ko sëñ bi ne ko Ibra Fall ndax lëg gi tëdd sama gannaaw dégg nga li ma wax Cheikh Ibra dar gémmiñam ne ko Mbàkke nga ne sëñ bi ne ko déggoo li lëg gi wax Cheikh Ibra ne ko Mbàkke lëg nu muy waxee sëñ bi ne ko maay borom jamono lu yàlla sàkk bay ci man wax ak man Ibra Fall déggoo li ma lëg gi wax Cheikh Ibra ne ko Mbàkke déedéet sëñ Tuubaa na ko dallu ci moo wax la ko ku bëgg xam la ko sëñ Tuubaa wax caw ne moom la ko lëg gi wax yëkkati sa loxo ndajoor ne kii maam yi Alaaji Bare Falilu bàyyi sëñ Saliou Cheikh Moustapha Cheikh Soy bu Bakki ne leen ma
juróomi safri Allah ji Fallou Mbacké na kenn ku nekk lam wërsëgam ak nam rafete ba mu ko liggéeyee ba yeggal dafay bàyyi Mbacké yi na saa bàyyi Cheikh Rafal bi sëñ Fallou moo fay Cheikh Rafal borom am déet jërëjëf yàlla na ko nangu soxna si waaw xam nga lu ma lay xamal nag ku yàlla mën na bind moom da nga joxe boo joxewul ci lu baax joxe ci lu bon xaalis bii ngeen yor moom fa mu jaar dana dem lu ci demul ci lu baax dem ci lu bon waaw ana la ngeen yoroon daaw dem na am déet ana la ngeen yoroon daaw jëf sëñ bi àggal ne suuf dafa la dem bu ma la gis mooy bañ a def sa kaw da ngay toog nii waaw biiram jéew kenn du ci taxaw loolu wóorul waaw lamp dama ko fàtte fële ca dëkk ba la ñuy déparé ca sagata fa laa ko fàtte moo tax doomu aadama moom daa matul noonu rek lay mën a demee wax leen jërëjëf sëñ Tuubaa ma dikk waaw xaalis bii nga seen dafa am lu ma leen ci xamal sëñ Tuubaa ko bind maa ko jàng sëñ Tuubaa dani alal du la yàlla jox ci àdduna muy sa wërsëg àllaaxira boo dekkee dañ ko lijjantee yow malaaka ya la koy laaj benn dërëm bu nekk daan la ko laaj juróomi téeméer yoon foo ko jëli woon laajal la dërëm bi juróomi téeméer yoon ba nga ko amee ci loo ko sànkoo moo tax ba yow mal xayaamee borom milliards yi nga seen ñu mujjee jéggi siraat àllaaxira nga xam ne milliard wóoru billahi laa la wax milliard yow mal xayaamee nga xam ne milliard a gannaaw ku dul sëñ Saliou say milliard buñ ko seetee foo jaar ñu duma la maa la wax loolu man alaxira nga xam ne milliard dans cher lu ma wax na ci mbindam sëñ Tuubaa la ko jàng sëñ Tuubaa nag nee na ku jël sa adduna jënd ko sa alaxira boo demee da nga réccu adduna wuyu te yomal xiyam day ñëw laa tasfari dunya bi xuraaya fata man ba nuuran bitu jaa sa yandamo dégg leen ma yeggali foofu ma toll sëriñ bi si gi def Ibra Faal mu ne Mbacké mu ne ko lëg gi tëdd sama gannaaw déggoo li ma wax Cheikh bi ne ko Mbacké lu la lëg gi wax sëñ bi ne ko bi lëg gi waddee tii ma tëdd sama gannaaw daf ne siiru sa raw naa la làqu naa ci gannaaw ak ki nga xam ne ku ci làqu mucc Ibra Faal mu ne Mbacké sëñ Tuubaa ne ko xam nga lu ma reeloo mu ne ko déedéet mu ne ko li ko siiru si tontu Cheikh bi ne ko Mbacké siiru si lu mu ko tontu mu ne ko siiru si dane ko kii nga làqu ci gannaawam ma tëdd sa yaakaar tey mii laa yaakaar aña tey Ibra Faal mas ngaa gis yaari dëgg mu ne ko déedéet sëñ Tuubaa ne ko yaari dëgg am na bisab tey Cheikh bi ne ko nga ne sëñ Tuubaa ne ko lëggi wax na dëgg man sëñ Tuubaa ko làqu ci man mucc nga man sëñ Tuubaa ko dëkk man mucc nga man sëñ Tuubaa ko ma siyaare mucc nga man sëñ Tuubaa ko jëmuru ci man yàlla musul na la li kulli man bi yataxalla xana jaa min kadarin dunya fi yow mën a jaa Ibra Faal mu ne Mbacké mu ne ko siiru si wax na dëgg lëg yi la yaakaaroon añe te lëggi làq naa ko sama du ma tas yaakaar Cheikh Ibra ne ko nooy def mu ne ko ganaar gii nga ma lakkaloon jox ko siiru si Cheikh Rafal na cas ganaar nga sànni ko siiru te ko siiru sa ngaan see daa daw ba romb sëñ Tuubaa toog di ko lekk sëñ Tuubaa di ko xool ba yàgg mun a teqarree ba sakkul yàlla teddoo fi mu ne ko Ibra Faal mu ne Mbacké mu ne ko siiru see da xanaa yaakaaram tasut mu ne ko déedéet Mbacké ndax ganaar gaman la ko jox naa ko sëñ bi ne ko ma yaakaaram du tas fii du tas àllaxira jëm Ibra Faal xanaa lëg yi mucc na mu ne ko waaw mi nga làqu sa gannaaw sëñ bi ne ko nii ma làq lëg yi musul ko ku làqu ci man dinaa la musul adduna ba yomal xiyaama jox la Mustafa nga dem Firdawsi xam nga lu ma leen di xamal na ngeen jébbalu sëñ Tuubaa moom réew mi koo fi mën a dégg muy rëy làmmiñ moo yow a yem da ngeen a mera waaw da ngeen a defe ne sëñ Tuubaa rek a demoon Ndar koo fi dégg mu yor tariixa demoon na Ndar amul laa la wax da ngeen ko wax sa bàyyi bul defee sëñ Tuubaa rek leen jàppoon ñeen jàppoon Sénégal ji leen dëkk xam nañ leen waaw déglu li ma lay wax man du ma dof tey ragaluma te lu ma la koo jàng ñeen jàppoon Ndar nga dégg ko duñ ay malien du ñuy guinéen du ñuy chinois ay Sénégal lañ comme ñun xam na leen sëñ Tuubaa doon numéro 1 sëñ Tuubaa numéro 4 la woon numéro 1 ci réew mi la dëkk xam nañ ko numéro 2 fi la def Sénégal lañ ko jàppoon 63 ma rabb la sëñ Tuubaa moo ci doon numéro 4 ay dëkk boo dem na leen kaay yi ma wax la seen maam def Ndar fa du Touba ay yat lañ lay wëree am déet ku dul sëñ Tuubaa lam def Ndar boo ko nettalee xeex ak waa këram du nuy dox noonu xam nan ni mu demee ku am jàmm sëñ Tuubaa la ko may naa loolu na xariw leen ku yàlla mën a bindi boo jullee fajar ba sëlmal boo niwul bàyyi sëñ Saliou jërëjëf xajal a gën bu toon sëñ Tuubaa ko noo duna jàpp la guerre bu déclaré jigéen du xeexi góoree xeex rey mbaa ñu rey ko keroog ba nu wootee biram Ndar Sénégal gépp jigéen nañu bàyyi sëñ Saliou rek a doonoon góor léegi nag comme neex kaala sanaam ne ko demal laaji addiya jërëjëf waaju baax waaye toll na jamono yoo xam ne koo def sëriñ nga mun la bul ci dellu billaahi dañ ci daa xeex waaw léegi nag ab sëriñ yomb naa doom l'islam dañ koo tayle woon sëñ Tuubaa ko jot xam nga lu ma lay xamal wér daw Tiijaan moo jiitu wér daw murid kenn wérantew ko wér daw xaadir moo mag wér daw Tiijaan wér daw xaadir mag na wér daw Tiijaan juróom benn téeméer at Abdou Xaadir Jilaani waliyu kamal la yonent bi maamam Cheikh Ahmad Tiijaan waliyu kamal la Rasulullaah mooy maam sëñ Tuubaa nee na wér daw woo ci jàpp te sellal ko wér daw dañ la yóbbu ci yàlla maa ko jàng ci mbindum sëñ Tuubaa nee na bu la neexee doonal wér daw xaadir jàppal sellal lam la wax def ko su la neexee doonal Tiijaan defal la Cheikh Ahmad Tiijaan digal soo ko sellee aw ca lam la wax ba laaxira da nga dem àjjana da koy bind ci téere bu neex Masaalikul Jinaan moom la sëñ Tuubaa njëkk bind soo demee ci biir téere bi sëñ Tuubaa dane wa kullu wirdin yuridal murida li adratillahi walam yahida siwa
waaw aw intama ilal Jilani aw intama li Ahmad Tidiane waaye sëñ Tuba ne bul ma tëkkale ñoom nag maa leen man fii man leen fan jëm kawe di wa ko sëñ Tuba dane bi ma tolloo ca raam do xam ngeen gone fi muy tollee raam am de xamu leen ko sëñ Tuba ne bi ma tolloo ca raam ca Mbàkke Bawol la ma yàlla takkal garaatu Abdou Khadir Jilani ma ne ko xeeb naa ko maa ko man fii man ko fan jëm ñu ne ko bind ko sëñ Tuba ne almasani lahu maqamal jili wa sadani lahu maqamal mayli ñu ne ko Cheikh Ahmad Tidiane sëñ Tuba ne may ga ko yàlla mayoon may na ma ko ci géej gi ñu ne ko bind ko mun a tamantali bima bihi Tidiani faaxa wa kuntaliya bil marjani kooku limali wu boo fi génne ñoo ñaar rafet defati ah ma wetal ak mboxal yeeg mboq yi ci def xam ne ba am lay waat damoon aw ya Tuuba la ñu fanaan yi bu suba xam nga lu ma lay xamal kii duma sa sëriñ bi coow lee bari rek waaye li ma la mën a waatal day kii duma sa baay ke la dumal ka duma sa baay bu ne la moytuma maa man sa baay nga war koo gëm benn tubaab ba duma sëriñ sépp sëñ tubaab duma tubaab yëpp ko duma woon sunuy maam nag boo naa ko yaag bàyyi tëgg leen combat bëggul sa jàmmi bàyyi déggu leen wax ji de xamu leen li ma wax dama ne que duma woon sunuy maam nga naa ko wax saa bàyyi tëgg leen combat bëggul sa jàmmi bàyyi ko duma woon sunuy maam la sëñ Tuba songol na nga def na li ma lay wax juróom-ñetti at la sëñ Tuba xeex ak ñoom xam nga ne Tuba bi liggéey courant bii sëñ bi liggéey télévision liggéey li nga xamante ne bii mooy appareil nga mën a nekk fii tey di wax ak ko nekk France liggéey loolu ñu naan vidéo xam ngeen ko ni mu tuutee man ngaa jël dëkk bii ba mu jeex dugal ko ci biir mun na feesuma nga jël woto yeeg sëriñ beeg lépp ne meng ci biir mun na feesuma waaye sëñ bi seetlu ma si moom mbir nga mën a jël jumaay Tuba ak màggal ga ak oto yeeg saxaar yi ne ko meng ci biir mun la ba tey feesuma nga na jas armali Tuba dugal ci biir mun la feesuma waaw sëñ bi seetal ci liggéey loolu yi liggéey appareil comme ji man juróom-ñetti at ba xëy na la banaa la boo ko tëkkali ñu ni ko tuuti Lat Joor te ko roy xam nga ne du xam nga ne Lat Joor ngoone laajte ku ko mën a roy am na lu yàlla may sëñ Tuba nee na Lat Joor àllaaxira maa doon sauvetage maa koy dimbalee Lat Joor dana woon sëñ Tuba dimbali ma loo mën a defal baal ba àllaaxira nga defal ma ko sëñ Tuba nee na bañ gi mu bañoon tubaab bi ci laa koy dimbalee sëñ Tuba nee na tubaab bi li mu bëggoon ci man bu ko amoon kenn du màggal bañoon tubaab doy na jaamu yàlla koo xam ne bëgg nga tubaab bi sa xol tamit dëgg sëñ Tuba nee boo dee ba àllaaxira doo ma gis du ma la teg bët sëñ Tuba nee ku yor jikkoy tubaab yow ma xayaam boo dekkee doo ma gis du ma la gis moo ko bind kat maa ko jàng xam nga lu mu wax dana al waylu li kullil waylul nasraani maskanuhum ilal jahima saara xaaba la si rajaahu nasara tubaab bi li mu bëgg ba ko amoon màggal tubaab du am déet déglu leen Mawlaaya Lat Joor rey Alburi Njaay nag xam nga lu ko tubaab yi wax tubaab yi say lan dana war rey Lat Joor deqale Lat Joor xeex naa ñoom 32 combats ban ko reyee nag lañ bind Alburi leetar ne ko samedi bii ñëw lan lay rey yow Alburi woo benn waay ab dagam ne ko demal ma ci sëñ Tuba boo demee ne ko tubaab bi nee nañ samedi la ñuy war a lañ may war a xeex ak man xam naa moom daal nee nañ samedi lañ may rey na la wax lu mu ci xam ba waa ji dikkee nuyu sëñ Tuba ne ko Alburi moo ma yónni ci yow sëñ bi ne ko lu wax mu ne ko daa wax ne tubaab bi samedi lañ ko wax ne ko moom lañ koy rey léegi nag mu lay laaj loo ci xam waa joojee keroog la jébbul xam nga lu tax sëñ Tuba da koo xool muuñ ne ko nga ne lan mu ne ko Alburi nee na tubaab bi nee nañ ko samedi bii ñëw lañ koy rey loo ci xam sëñ Tuba ne ko yeggal su ma wax la ko déglu leen tuuti waa ji yegg suuf sëñ Tuba ne ko li ma ci xamee yaar rek la waa ji ne ko yaar yan sëñ bi ne ko Alburi mi la yónni ndax Alburi dana lekk déggal fa sëñ Tuba tàmbalee Alburi ndax dana lekk mu ne ko waaw ànd na añ dana reer dana ndékki maa mooy bokk lekk sëñ Tuba ree ne ko Alburi dana naan ndox mu ñuul la mu ne ko waaw maa koy rootal ndoxum siyaan lay naan sëñ Tuba ne ko boo demee nee ko na moytu tubaab bi kuy lekk di naan di la guddi ak koo mën a doon boo xeexee ñoom lu xeex ba yàgg-yàgg say bokk dana dégg sigil ndigaale soo demee neen Alburi man sëñ Tuba mii maa leen jaaxal jigéen du ma toggal su ma xiifee arof laay lekk ji man su ma maree naan kursi laay naan ji lisaan sukkuri wa sukara fa ci wal kursi wi bii ma nawaran bi noor yi wax yi wan xaadali ba xëy mi muyi gis nga ba waaja xaacoo mbëkk garab ga daa jox sëñ Tuba loxo ne ko billahi adduna yaa fi man sëñ bi siggi ne ko boole ci àllaaxira jën jëm xam nga ne waaja wax maama daa daal di départ ñëw ci biir kër gi bi mu yegsee fekk Alburi jigéen ñi di ko joow ci njoowaan gi mu ne salaamaaleykum Alburi ne ko ana sëñ Tuba mu ne ko dee nga ba noppi ay ji waaye say Alburi ne ko nga ne mu ne ko dee nga ba pare Alburi ne ko lan moo tax nga ne dee naa ba noppi dama la yónni woon lu sëñ Tuba wax mu ne ko sëñ Tuba nee na da nga lekk mu ne ko waaw da nga añ da nga reer dana ndékki Alburi ne ko waaw waaw mu ne ko dee nga ba pare mu ne ko ak lan mu ne ko sëñ Tuba nee da nga naan ndox mu ñuul Alburi ne ko yaa may rootal ndoxum siyaan lay naan mu ne ko jeex na dee nga ba pare sëñ Tuba nee kuy lekk di naan ak koo mën a doon boo xeexee tubaab bi lu mu yàgg-yàgg daan la rey Alburi xam nga fu ñu ko reyee du wax dafa Abidjan man mii dem naa ba tibb ca bàmmeelam ba 77 at mi sëñ Cheikh Mbacké ne leen Abidjan la fekk
Alburi noonu du ma dee Sénégal kenn du ma rey fii xalaatuma ko moo tax fa Abidjan lañ ko reyee ba Alburi faatoo ñu rey Maba Jaxu mboolem gaa yi fi nekkoon ñëpp ñu dóor leen bal ñu daanu Samba Lawbe Fall dañ koo dóor bal mu daanu ca gaarab Tiwaawan saxaar jaar sa dënn ba ñu fa jëm Ndar ñu bind sëñ Tuubaa leetar ñoom tubaab yi ne ko defarul jàpp katab jaan lan ci yow leen jëm si sëñ Tuubaa ni leen maa ñangoor mi leen di semal bon tàggu dootu leen jàpp jaan tey bàyyi sëñ sooy waaye sëñ bi déggal ci wax tubaab yi ne ko rey nan Lat Joor rey nan Alburi rey nan Damel Samba Yaaya ku fi nekkoon rey nan ko sëñ Tuubaa ne leen léegi nag lu ngeen xalaat ñu ne ko yow lañ xamal ne la da nga noo xamul sëñ Tuubaa ne leen dañuy ñaar ñu xamante wut ñaar buñ xamante wut dañuy mosonti tubaab bi ne ko kon ma sa bëreel daan nan la sëñ Tuubaa dafa ree ñu ne ko looy ree sëñ Tuubaa ne leen man sëñ Tuubaa de ku bërik man boo ma rañaanee dugg ci yelli yàlla biraasu man bare sani biraasu man yu bari sun mun tax man bari sama dugg ci yelli yàlla doo ko génn de sëñ Tuubaa ne leen ku ma rañaan man sëñ Tuubaa dugg ci yelli yàlla at moo ne na lan jàpp sëñ Tuubaa da ngeen ko déglu la sëñ Tuubaa nga jëm Ndar ku bañ a dégg la sama am suñu woon Ndar bay boo tëri amut ihihihi laa wax saay wax du ma ci mas laa man at ma sëñ Tuubaa demee Ndar ci laa bëgg a tàmbalee waxtaan wi déglu leen tuuti dafa ndànk boo defee waa Sénégal rek lan jàppoon de ku la ko wax juum na waa Gànnaar jàppoon nañ leen jàppoon nañ Mauritanie ñaar fukki naari Gànnaar ak benn ay sërif lañu naar yooyu ñu jàppoon Gànnaar man dem naa fa dëkk soo demee Gànnaar la tàmbalee Lissaar Nouadhibou Atar Mudardar Daymaan Këbb ak suuf ba Kabre tey ni 21 marabu lañ fa jàppoon kan moo leen jiite woon Baye Muxtaar Daymaan waa Sénégal xam nga kan moo ci magoon raw ci Baye Xalima Jaxate Kale Baye Sëñ Bay Jaxate moo nekkoon numéro 1 Sénégal sëñ Tuubaa numéro 4 la woon deuxième Lat Joor fondateur de Mouride fils de Mor Salim Mbacké ak jari bu sa Poroxaan polii ko yaa mata àndal sëñ Tuubaa si salmini yobaaka si ñallima wada saka seeda ala gonga jonn bande eccere bi jilori ne ko yow lañ gëm o rata molle no ñukka mbombe Mbacké nangoo sol omaji ko hen inda yaxande no ñukka mbamba rooga coxon Moussa yi ne ko fil banque wal banque binta linta ba yow man xawaame ñu lita Bamba jiita njaago yi ne ko dañu naan sàngara di naan sëyul waaye yow lañ jëm yaay dimbali fii fan jëm sëñ Tuubaa ne bind leen ko njaago yi ne ko sitama ko moofe jaakuma warate kanuka jukkuma koroma xa Tuuba Mudu Bamba kili mi njaago yi bari xam-xam nag anglais ne ko thank you Mara fine Mara xam nga sëñ Tuubaa dafa rafetoon ci bay sëñ Cheikh thank you Mara fine Mara sëñ Tuubaa ree ñu ne ko naba mine all the people let's mine toogi tamti lay toogi yëkkati leen loxo ngir bay Cheikh sooy boobu Cheikh Moussa Cheikh Bouhadir Mbacké na ngeen déglu la at moom mi la sëñ Tuubaa dem Ndar déglu leen tuuti booba Sénégal amul oto booba Sénégal genn saxaar ci am Ndar lay bàyyi koo jëm Dakaaru mi ngi daa am ci yoon wi ñeenti fan maa ko jàng ci mbindum sëñ Tuubaa booba saxaar gi amul gasoil booba réew mi gasoil amu fi amul essence amul pétrole booba saxaar gi mat a koy dawal sëñ Tuubaa nee na ba muy dem booba fas la war wu ñuy wax ngëlamu booba nag wuute naa tey booba dëkk ba tubaab yi jaar waxambaane ci biir sàqee la ñuy yendu baa ñu suulu ca xasax ba daa nga dugg ci biir tookëri ñam yi yendu fa kenn bi seen tubaab bi dëkk ba mu jaar waa dëkk ba gent at moom mi leen doon jëli sëñ Tuubaa nag xam nga lan moo tax tubaab yi dañoo mer sëñ Tuubaa dafa dëru fit mboolem borom tarixa yi ne Sénégal borom benn tarixa bu na benn convocation la na bind nga wujj Ndar sëñ Tuubaa xam nga ñaata convocation lañ ko dagal 99 convocation téeméer yi manqué benn bu ñëw mën a xotti leen mënuguma dem moo tax nag ba sëñ Tuubaa di dem nag booba tubaab yi mer nañ fekk na booba yónni maam Cerno Ibra Fati maam Cerno demoon Ndar keroog ba maam Cerno demee Ndar ba mu ñibbi si ma nga nuyu sëñ Tuubaa ci buntu jàkka ja fekk sëñ Tuubaa julli fajar ba sëlmal ma maam Cerno joxe sëñ Tuubaa loxo sëñ bi dana ko Cerno dara jërumaa wax buntu jàkka ji fi lay tegee dem Ndar maam Cerno woo dong yi fas wa génn sëñ Tuubaa war ko sëñ Tuubaa waree fas wa nag tubaab yi saay-saay lañ xam nga fan la daje ñoom illa illa dëkk bu ñuy wax Jeewal sëñ Tuubaa ne biñ ko jël ci xam nga ñaata lañu 377 personnes ñetti téeméeri tubaab ak juróom-ñaar ko juróom-ñaar ngir bàyyi sëñ Saliou man ne bu ngeen jaaree Daaru Salaam lakk leen dëkk ba ray donga ya su déggee bali daw topp leen ko ma nga jëm Daaru Marnaan escorté leen dëkk ba taal ko ray la fa ne su déparé daw ma nga jëm Daaru Alimul Xabir wër leen dëkk ba taal ko ray la fa ne su leen déggee daw ma nga jëm Touba capital bu mag ba àgg leen Touba escorté dëkk ba ray taaliba ya taal dëkk ba su leen déggee daw nag ma nga Mbàkke Bari Jolof mooy 5e poste ba gaa yi déparé na sëñ Tuubaa daa xëy samedi jëm Ndar na nga déglu nag li sëñ Tuubaa bind mi ngi jësaw sakkoor arab bi soo demee sëñ Tuubaa dariñ inni xarajtu yawma sabti rabi u safar ama jaysatin jërëjëf soxna si mi ne daari lati banaytuha fi arli Jolof ba dama atat nii barawatu amilu Ndar
ndar li fi jara bayni wa baynahu ma jara min al xadara asiyata yawma salika fii mawdun yuxaalu lahu jeewal sëñ Tuubaa ne ba ma xëyee Mbàkke Bari damaa jaar xataali jaar Mbuula jaar dëkk bu naa yang jaar wélu yëpp ñu jeewal xam nga ban heure la sëñ Tuubaa yegg jeewal 6 heures moins quart la fa sëñ Tuubaa àgg ba sëñ Tuubaa yegsee jeewal nag déglu li ma la wax fa la daje tubaab bi ñetti téeméeri tubaab ak juróom-ñaar kenn ku ne gàccoo jaasi ak yaare fetal ngir maami sëñ Mbàkke Madina tubaab yi nag ay saay-saay lañu xam nga noonu def danoo jaar Louga te ni jaar Louga nag booba naaj wi tàng na tubaab yi daan na sàmba ban heure moo jot bàyyi sàmba nga leen normalement tisbaar li ci def bëri tout le tubaab yi ne ko naaj wi tàng na kon nan wàcc fii noppalu ba 3 heures ñu départ bàyyi sàmba ne mën naa nekk fi nu wàccee noppalu ñoom tubaab yi moo jàkk ji waa dëkk bi jullee tubaab yi wàcc jël seeni fetal wéer ko ci jàkk ji waa dëkk bi julli si nag ilimaan bi nga xam ne mooy jiite moom seenu tubaab yi daa jiitu rek di waaxu yor course ginnaaw subhanallahi walhamdulillah doo ngay ne ko sëñ bi yaa ngi waaxu rek naa subhanallah de waaye jàkka ji nga jëm da rax na mu ne rax ñu ne ko sigil xool mu sigil xool jàkka ji yëpp di tubaab mu ne jàkka ji kay rax na doom la illa sëñ bi yokkal ne ca gannaaw ban sa tànk yi dafa lëndëm bala ma ko teex suloo du ma la gis da ngay sëf ne ci ginnaaw ngir yàlla dimbali ma waaw ba nga xam ne wax na loolu yi ndax sëñ Louga na leen léegi lu xew ñu ne ko yaay suñ kilifa kat demal laaj leen ba xam lu mu fay def sëñ Louga yegg si fekk tubaab yi kenn ku ne gën gi nga yor ñooy fay ñu ngi toog ci jàkk ji de waaye kenn ku ne gën gi ngay joxe boo ci noo ko seggone ba du génn kenn tubaab bu ne sa biir daa mel ni saakaf jox sëñ Louga yegg si na salaamaaleykum tubaab yi ne ko fëccee mu ne laa ilaha illallah bàyyi fa ma ne ko sëñ bi ñii xamuñu salaamaaleykum ñii bonjour lañ xam wala bonsoir da ngay nuyoo mu ne waaw mu ne ko maaleykum salaam sëñ Louga daal alhamdulilah rabbil alamin foo fekk bon da fekk bu baax ma yow noo tudd mu ne ko maay Sambalaw ba kenn buur ba Jolof mu ne ko tubaab yi yéenaan mu ne ko waaw mu ne ko xanaa doxu leen jàmm Samba ne ko non bu sibaanu tax a jóg dëkk bu naa Mbàkke Bari moom la ñu taali moo tax naa yuraa tàng dañu noppalu sëñ Louga ne ko borom Mbàkke Bari mi ngeen jëm mbaa du kilifa mu ne ko xanaa ca ña ko yaakaar waaye ñun du suñ kilifa kenn lan ca mooy tubaab bi sëñ Louga ne ko ki ngeen jëm nañ tudd mu ne ko bari tuur la nag dégg naa ñu naa ko borom Touba borom Darou Salam borom Darou Marnaan Cheikh al Khadim Abdul Atab Khadimou Rassoul Mouhamadou Bamba Mouhamadul Akimi ne yaakaari jaam ñi tur wa ko wooye mu wi la sëñ Louga daal di sëgg jooy xam nga ko bëgg sëñ Touba ak jëli yàgg na ci moom ba sëñ Louga jooyee saa ma ne ko looy jooy mu ne ko sëñ Touba mi nga tudd Sénégal moo ci gën a ragal yàlla sëriñ bu tuuti la foo ko fekk day jaamu yàlla mënul leen jotee ak moom mu ne ko voilà yow laa joo da ngay kontar gis nga musiba mi jëm ci moom bu dëppee da nga jàpp sëñ Louga daal di ñëw na gaa yi defaru leen ñeekat ci ñun lañ jëm si ñu ne ko ñun kon da jërut ñu julli la ilaha illallah sëñ Louga nga ne mu ne ci ñun lañ jëm si ñu ne ko sa xalaat nag mu ne nañ leen julli rek bu noppee seet nañu def xam nga tubaab dafa fay ndeke bi duggee sa jàkkee ji julli am na benn tubaab bu nekk Bernard Louis moo leen xool na Sambalaw be regardez celui ñii li ñuy bëgg a def nii mu ne ko prière dañuy bëgg a jaamu yàlla mu ne ko non ça dépend nañ leen fay bala ñoo dem mu ne ko non amu leen droit rey leen tubaab bi ne ko lu tax nga wax loolu Samba ne ko li tax ma wax ko yàlla moo wax ci alxuraan ne lakum diinikum wali diini ñoom ak seen diine yéen a seen diine gëmu leen jaamu yàlla ba leen ñoom dañuy julli tubaab bi ne ko waaw kuy julli nooy def mu ne ko dañuy sëgg ko sig tubaab ba ne mooy wëyu mu ne ko d'accord dañuy sëgg mu ne waaw mu ne ko voilà léegi xam nga li ma bëgg damay seet ba xam gëm nañ yàlla am déet bàyyi saa ma ne ko noo koy seete mu ne ko buñ sëggee di julli suñu sëggee nii tekk leen fukki bal ci kaw dóor ñetti bal ci jàkka ji xam nga di julli ba yàgg nag dégg bale fetal ci sa gannaaw nga dëgg sëriñ bi dafa xaw a doy waar nag loolu moom nii xuta jaamu wàlla yàlla te booba jàkka ji du jàkka ciment de jàkkay baraag la xam nga jàkkay baraag boo ci dóoree ba day bëtt tubaab yi daal di escorté wu defaru daal la Samba xool leen ba xam na ñuy def waaye Samba ne day leen xool rek leen julli sëñ Louga daal di gestu daal di ne waa ji jógal liqaam waa ji liqaam nag daa mel ni man moom xel mi néewut ci jàkka ji néewut ci yàlla xel maa ngi ci tubaab yi ane allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah daan ne nii xam nga ne googu julli du yegg ashhadu anna muhammadu rasulullah ayyala salaati qad qaamati salaati allahu akbar lewaat nii la ilaha illallah man de defe naa kii julli du yegg sayyidina muhammadu rasulullah ila asiri loxo ne allahu akbar tubaab yi ree ne waa Samba seen loxo yi ñëkkati ne mu ne loolu mooy pare nan benn tubaab bi ne yéen itam pare leen ñu ne ko pare nañ ba noppi sëñ bi ba nga fànk yéen ñi boo ko defee da nga ma teex kii dafa lëndam xoolal dimbale ma jóg dugg nii tuuti waaw dimbale ma loolu xam nañ ne xool bi sedd na yaa ngay jooy rek waaye dimbale loolu ngir sëñ Tuubaa ndax bu feesee tuuru
waaw bëgg sëñ Tuubaa mooy dëgg rek ndax bu feesee tuur ba nga xamante ne léegi ñi ngi julli ban aji seen loxo tubaab di ree daan na sàmba léegi lu ñu def sàmba na leen que li ngeen seen mu jiitu mooy sant jàng benn saar bu sëggee ñu sëgg gis nga bi sëñ lu ko ne allahu akbar sëgg tubaab bi daal siggi na gaa yi soxaleen bal yi ñu ne bal yi til ci kaw dóor ñetti bal ci jàkka ji bi bal yi dalee ci jàkka ji dafa bëtti dénk yi ba ferñeent yi rombaale mbubbi gaa yi lakkaale ko ñu siggi ne xam nga boo siggi ne la ko ba nu ci def yàlla li ma gaañu ko ne rabbana walakal rabbana walakal hamdu ci kër yàlla yegg ji jàkka jépp di daal waaye jëru ngeen rek bu dul yéen itam noonu ngeen di def loolu kenn mënu ko julliwaale rabbana walakal hamdu ci kër yàlla yegg ji laa am na borom kër yoo xam ne ban yeggee dana dugg seen ak ronal na seen jabar ku leen laaj nee ko néew moom fay naa lemp ba noppi kenn du ma rey tubaab yi ree na sant ana mbooloo mi mun a fi ni daw na ko ñu ne moo wee ndeke bi nga xamee ne nee na daw na ko gëm yàlla yombul bari na koo dégg mën naa gëm naa yàlla daana ci jàmm rek waaye su bali tàkkee nga xam ne gëm yàlla yombul ndeke boobu sëñ Louga mi ilimaan ji mi ngi ci jàkka ji am na ñu fa defoon nag waaye bariwul xam nga mbooloo mi ñaata la ñu woon juróom benn fukk ak ñett juróom benn fukki moom dem nañ seen yoon ñett ñee fi def bi sëñ Louga jullee ba sërmal nag gees bëgg a waxtaan ak mbooloo mi daan ne waaw ana mbooloo moom ci jàkka ji ñu ne ko xanaa déggoo bali waxal li nga xam daana bàyyi li fi ñu ne téel ñu ne ka bari na ngoor nag gis nga yow leen wax la sa bopp nag laa jiital rek waaye rewoon mu ne damaa bëgg waxtaan sëñ Tuubaa ñu ne ko nañ génn jàkka ji ba noppi sëñ Tuubaa du sa baay du sa sëriñ sëñ Louga yow mi saytaane nga kat waaye dama la génne jàkka ji ban génne jàkka ji xam nga yàlla wax loolu yàlla ne jullit bu ne jullit ay mbokkam jullit yee bokk ndey baay mooy dëgg innamal mu'minuuna ixwatu fa aslihu bayna axawaykum jullit yëpp ñoo bokk benn yoon Maalik yow mi murid amut Maalik yow mi Tijaan amut ashadu anna Muhammadu Bamba doo ko dégg doo dégg ashadu anna Muhammadu Alaaji Malik ashadu an laa ilaaha illa rek la moo tax nag jullit bu ne su fekkee moo itam jullit amu naqar war naa amu naqar moom itam ak jullit su amee bànneex sa moroom moom jullit war naa am bànneex looloo tax sëñ Louga na leen damaa bëggoon seeti sëñ Tuubaa Tijaan pire la waaye ko bëgg la ñu laa di war seeni fas ñoom ñett ñooñu gis nga ba war seeni fas dañoo départ ña nga daje sëñ Tuubaa jeewal ke seen sëñ Tuubaa boo ne sëñ Louga sigil xool kalima Cheikh bi waxtaan kële forom sa xonq wax kaala woolu weex la ànd ak donga be yanu gaal day noonu nan mooy sëñ Tuubaa kële yanu gaal ga mooy donga ba mooy Cheikh Afar daa laxasaayu yanu gaal goo xam ne bëri ko ak fanweeri kilo benn guur gam gàccoo juróom-ñeent fukki la juróom-ñeent sëñ Louga nuyoo sëñ Tuubaa dafa jooy sëñ Tuubaa ne ko loo jooy mu ne ko ndax xanaa bëgg la sëñ bi ne ko bala ngaa xam ne bëgg maa am njëriñ di yomal xiyam gën jëm ana xoo bàyyi ko mu ne ko Louga laa jóge ndaxte tubaab yaa ngi ñëw ko yow lañu cherche sëñ Tuubaa ne ko dégg naa loolu loo bëgg nag mu ne ko damaa bëggoon nga làq sa doom yi làq taalibe yi ci biir xur yi suñ ñëwee yam ci yow kenn rek moo gën ndax buñ gisee sa njaboot gi dana leen roy sëñ Tuubaa da koo xool ree sëñ Louga na ko looy ree mu ne ko sëñ Louga tubaab bii nga bëgg ma nëbbati leen yàlla xam na la ñoom rek laa yaakamte giseen buñ giseen xam ne góor yàlla yi màcc ma daal ina faal mën a Mbàkke mu ne ko yéega sa tund wali ba tubaab bi kenn laa seen ba maam Cheikh Fall yéega ca montagne na xam nga kan moo ko seen benn tubaab bu neex benn tubaab bu ñuy wax William Ponty moo nekkoon gouverneur Gabon moo seen Cheikh daal ne sambalo bi regarde sa libi kene ma seen ca montagne ma jinne la wala malaaka la mu ne ko kee mooy Cheikh Fall do dee dara do ko jot mos sa siburu mos sa feebar pour géemu yor na ku yegg bu la ko yenni ko yomal xiyam nga jëm tubaab bu xool sa morom na ko ñeme ngaa dem mu ne non fee doucement donc kal mu yor ya di dóor boo xam dama ko attaqué xool sa morom demal mu ne non du ma def ponkal mu yor ya du ma ko attaqué moo tax ne bi nga xamante ne yegsi nanu sëñ Louga ne tubaab yi nee nañ keroog nga xam ne Cheikh Fall bokku ci yéen yegsi dem ne sëñ Tuubaa da ngay fanaani ndar sëñ Tuubaa ne leen jeewal gi lay fanaan sëñ Tuubaa na nee na jeewal naa daje seytaane wala bëri moom daan naa ko nag waaye xoot na sa Iblis yaa ngi ci musul wax li ne sëñ Tuubaa ne ba ma daje moom jeewal dafa raam nuyu sëñ Tuubaa ne ko damay jébbalu ci yow aslam ci nos sëñ Tuubaa ne ko yow miy jébbalu loo tudd mu ne ko mën a sóoratu Yaasin ne ko day fet sëñ Tuubaa ne ko dama seen ma ñaanal la ba mu ne jëyi ñaari loxo yi Seydina Jibril moo ne ko yàlla ne boo ko ñaanalee yoonu murid dana yàqu dong yëpp bu ndee sawar la jëm kii ngay bëgg a ñaanal mooy Iblis sëñ Tuubaa ne ba ma siggee xool ko laa seen mu làqu turwa ca dox ga Iblis mu ne naari jahannama sëñ Tuubaa ci loxo yi daal di muri kaala yi daal ne a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun a'uuzu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri maa xalaqa wa laa hawla Iblis ne ko tipp mbas ne ko dama lay ñaan loo nga may musulu moo tax sëñ bi ne foofee laa songo moom waaye fa laa ko daane a'uuzu billahi inna jeewali Iblisa is nabituhu
bi yaa wali naajeytuhu bi yaa nasiru yaa wali bi sa keroog kafaytani iblisa indi jiwali ca la ko yonente bi feeñoo nag moom sëñ Tuba wan ko mbind mi danaa leen ko wan nag Allah ji bara ko joxe sëñ Tuba ne ku ko teg bët sax noonu du la roy weer wi nga ko gisee ba mu décidé wen doo ci faatu am jarul leen a wat ah barke Cheikh Ibrahima Fall sëñ Tuba ne ku ko teg bët weer wi nga ko gisee ba mu décidé wen doo ci dee ko repp nag yàlla nañ ci yàlla musal ko repp day ñeme bismillah yéen ñooñu nag leen mu rëdd ngeen jege si ku yorab ampoule nag bu ma tàllee mbind mi na nga ko taal ban man koo gis ku yorab ampoule bu ma ko tàllee yel ma kii am lii du nit saag na yete sigil sañ bi tuuti billahi bari na koy dégg mën a Baye Fall àllaaxira dana am gàcce ka du gis Cheikh Fall Cheikh Ibrahima kenn mënu koo nax Baye Fall bokkut ak Baye boppam murit bokkut ak ma riirandoo sëñ Tuba da ne ku ne ci ma mën a ci yow jege ma ci yow maa sori ma ci yow maa jege ku yub àjjana nga jëm waaye ku dëgg sëñ Tuba ne sawar nga jëm jannaatu haadi niiraanu adi fal fadlu badi lil uxalaay xam nga lu ma lay xamal sëñ Tuba yi lifur yàlla sëñ Tuba moomur yàlla yàlla ne ku jub mu yóbbu la àjjana ku ma jaamur boo dee ma lakk la waaye innal abraar la fii naxim waaye xool ko ci courant bi rek Tuba bi liggéey courant bi faariwul sëñ Tuba faariwul El Hadj Malick am déet soo bëggee courant da ngay def demande am déet boo defee demande nu ñëw monté le compteur loo lakk boo fayut gars yi coupé la am déet waa Tuba buñ fayut courant ñu coupé leen waa Tiwaawan buñ fayut ñu coupé leen sëñ bi nga yaakaar ak yow a ceem ku fayut courant ñu coupé la noonu la mbirum yàlla demee ku jaamu yàlla dem àjjana ku ko jaamu doo dem àjjana waaye innal abraar la fii naxim wa innal fujaar la fii jahim yaar yi ku ne yaa ko dem sa bopp wan na ak jaamu yàlla kenn du ko defal kenn am déet bàyyi leen seen font yi sëñ Tuba kenn mënu ko nax sëñ Tuba nee na yow may yeewoo Tuba te lu ma digle ci lu baax doo ko def lu ma tere ci lu ban doo ko bàyyi ngay nekk Tuba yaay kama sori yow mi yeewoo ci dëkk bii lu sëñ Tuba digle ci lu baax nga nekk ci lu sëñ Tuba tere ci lu bon nga bàyyi ko sëñ Tuba ne yaay kama jege am dégg nga jooju wax xam nga lu ma lay xamal meew su bëggee way day moytu bineegar am déet waxe wala fa laa leen wax de meew su bëggee way na moytu bineegar sëñ Tuba kenn mënu ko nax yéen gone yëpp na ngeen yegg suuf te yaru maa ngi bëgg a génn mbili mi nag na ngeen def ndànk damaa dégg ñu naa gone yi ñooy wallax njaanoo àjjana ku la ko wax day fen àjjana amu ci ndaa bayam wallax njaan bàyyi leen seen naafiq yi da ngeen a yab yàlla yéen xam nga ne wallax njaan ni mu saltee yéen a ngi kuy naan ci ndaa boo gisee wallax njaan doo ko naanaale am de àjjana amul lu salte gonam dana dem sawara mag dana dem sawara li lakk matt mag du fi bàyyi mu sew am na benn waay boo xam ne daa mas a ñëw ci sëñ Tuba ci njaarim déglu leen tuuti waa ji dikkee dafa nuyu sëñ Tuba di jooy sëñ Tuba ne ko looy jooy mu ne ko man day Mbàkke damaa ragal ñett sëñ Tuba ne ko ragal yett da ngay def yett ana yett yoo ragal mu ne ko bi ci njëkk damaa ragal wéetaay su ma sañoon fu ma toll damay wétiliku sëñ Tuba ne ko del tax koo jàng alxuraan boo ko defee foo toll wétiliku alxuraan doy na wéttal boo dee def foo toll tiim kaamil bi doo wéet ana lu ci tagu waa ji ne ko man de Mbàkke damaa ragal gàtt fan su ma sañoon danaa gudd aw fan loolu sëñ Tuba ne ko moytul ñàkk kers koo gis mu ñàkk kers sëñ Tuba ni da gudd fan waa ji ne ko Mbàkke am na lu ci tegu sëñ Tuba ne ko lan la waa ji ne ko su ma sañoon fu ma toll damay am xaalis bu ma ñàkk sëñ Tuba ne ko loolu nga bëgg mu ne waaw sëñ bi ne ko loo am de ko bokk ak nit ñi kuy def loo am bokk ak nit ñi foo jaar yàlla jëloo jox kon sëñ Tuba li mu wax leer na sëñ Tuba dana ku bëgg a bari le del nu ngoo joxe moo tax joxekatab addi yi du faatu àllu du bekkoor bu dee sax du ko lekk ci bàmmeel waaw góor yàlla ko Cheikh Afan nga jërëjëf waa ju baax booba léegi yaa ngi joxe waaye nag yàlla na sëñ Tuba jox ba foo toll koo bokkal nga di ko jox ci barke bala ji bari fan yi ku ne amin yàlla nga yokk déggu leen tuuti nag ma jóg wan leen mbind mi ku yorab ampoule su ma ko taalalee na nga ko lumière ña nga dendeel mën ko chaîne bu ko kenn laal nag xool nga rek laa leen wax sol tubay te ñu bari moom lañ man baaxul booy sol tubay del toog boo ko solee jóg taxaw xanaa xamoo ne boo dee taxaw di sol tubay saa bu la takkee xala jàpp la du xam ngeen takk xala am na jigéen ñoo xam ne ba tey dañ koy def boo leen wutilee wujj rek boo ayefee doo ko man dara bu toggoon yéen te ginnaaw roof ko poobar koy da nga naa ko sedd bee ma jàpp dara la loolu sedd ba defut ab sedd lu man ci kii fokkun ma jigéen ñi ak say la ilaha illallah ah fekk na dan laa def dara takk xale dafa am xam-xam ku naa amut da ngaa juddoo sa kër bàyyi te ko fa dara waaye bu la jaan màttee nga xam ne xam-xam am na sëñ Tuba da ne booy sol tubay bañu umu del toog boo ko solee jóg taxaw neel benn taxaw takk gàllaaj day nit booy takk ay gàllaaj del toog boo ko takk jóg taxaw neel ñaar taxaw di naan day nit booy naan del yegg suuf uppoo sa mbaxana saw ñax dellu ci mbaa sa musóor day nit suñu fay daal di ci toog day nit taxaw di saw day nit tiital gone day nit lekkaala sobe day nit mooy sëyu jigéen sangu woo farata am na ñoo xam ne fi ñu toll am nañ jabar waaye xamul luy cangaayal jana ba barke ci bala wax
xam nga loolu musiba la kuy lekkaala sobe doo gudd fan doo bari wërsëg lan moo ca tegu jànni mag day nit dugg ci néeg te taaloo ko ba gis fa takk leer day nit te di ci lal di ko bërës ak morso bañ ko yërëm day nit sol ay sër mu xootee ko ñoo ko taw tay ko sumi day nit naajee yow day nit fajar nañu seddale wërsëg saa boo déggee asalaatu xayru mina nawm yàlla nga joxe wërsëg doomu aadama yi tas yaakaare gone day nit ku tas yaakaare gone loo yaakaar mu tas gone yi nga seen amul bàkkaar moo tax sëñ Saliou ñoom la gënoon a bëgg ci àdduna yàlla na ko yàlla doole xéwal ak leer fa àjjana wax li tamit gone amul bàkkaar lu mu ñaan moom moo tax sëñ Saliou doomi sëñ Tuubaa moo ci gën a gudd aw fan gone yee tax koy tas yaakaare gone loo yaakaar mu tas gone amul bàkkaar sëñ Tuubaa dëkk ba mas a fanaanoon na fa juróom-ñaari gone juróom-ñaari Muhammadu lay doon nag juróom-ñaari Muhammadu lu mu ñaan moom noonu ku mu tamit la géntaame gént goo gént am na sarax moo tax na ngeen fonk sarax yàlla ko digle moo wax ne innama sadaqaatu ci alxuraan lil fuqaraa wal masaakin benn sarax boo gis dana fang fukki bakkan yi waroon dee ci benn bis moo tax booy tëdd guddi doonte suukar dee ko fanaanoo baax na bu ko xeeb sondeel boo ko dee fanaanoo guddi baax na am na lu mu lay aaral soo dee fanaanoo guru guddi am na lu mu lay défensal na doon guru gu weex soo dee fanaanoo papier mara ba mooy fooy banaa li sëriñ si binde lu weex loolu kayit yooyu boo ko di jënd ko fanaanoo géganoo ko am lu la saytaane fiir guddi du la jàpp sarax boo géganoo guddi rek saytaane mucc na ci yow gént goo gént nag am na sarax man nag gént goo gént bu ma neexee wax la ko barke sëñ Tuubaa la wax téere bi gént sëñ Tuubaa ki bi maa ko jàng bari na nag ñoo ko mokkal waaye du lool téere bi boo demee Touba daaray kaamil 80 000 lay jar fukki junne juróom benn boo géntee ko nekk àllaaxira la nga ko war a saxal ma ngi ci biir téere bi boo géntee di yéeg ci garab guddi wala escalier guddi étage nii at ma da nga ci jëm kaw ba ñëpp ñee la boo xëyee na nga toog ñetti ndabi laax mooy sarax bi sarax ko juróom-ñaari gone yoo xam ne amul bakkaar suñ lekkee ba nappee raxasin ma tàbbal ca juróom-ñaari xale sawar sangoo ko cat lu nekkoon caw toj na ba weer bi décidé woon cat du la ci jàpp at ma da nga ci am xéewal goo xam ne koo bokkal di sab noonu da nga ko dimbali ku gént yéeg daanu at ma da nga ca wàññeeku ban yërëm la ku gént di jooy boo xëyee da nga bëgg ku gént di reetaan boo xëyee da nga bon xar ku gént taw te ndoxam asamaan ba tooy at ma yàlla fóon na la ci amoo ca bàkkaar boo ci faatoo ajal nga jëm ku gént daanu ci teen doo gudd fan soo fan dañ koy dog ku gént loolu nga xam ne mooy ndima nga xotti ko jox ko tëyër mu natt ko ñawal la ko nga sol ko ci gént gi su matee ñetti yoon sa jàngaay jox na la ko ba sax nga jëm doo génn at ma ku gént siin sawara wi tàkk boo xëyee da nga yem ci coow waaye moomoo coow la ku gént tiim ay xal maanaam xale guddi nga ci jaaru boo xëyee da nga xeex mbaa nga xuloo sawara guddi soir la ku gént jënd ak ndawal toggoo ko sa bopp yow kenn yekk ko di ko lekk boo xëyee balaa ngoon faaw nu tàggale ko bokkul dara xabaaru tàgg bu ñëw te échegul la ku gént sa bañu kaw foq askanu sa kër mbay kenn dara ci faatu moom noonu la wan ku gént sa bañu suuf foq askanu sa kër mbay kenn dara ci faatu ku gént garab gi ci biir kër gi daanu borom kër ga sàkkoo ko sarax an ma ca lay faatu moom noonu la wan ku gént garab ak dëkk bi daanu borom dëkk ba du génn at ma saa boo géntee war a fos di góor at ma da nga ci am jabar façon boo ca daanu boo amee jabar day tas jigéen ju gént war a fos at ma foo jaar am ci alxëyri koo xam ne gént nga seen am ndox te àggoo ca sa war sa jege na la sarawaan boo ko téye ku gént war giléem nga daw ba yëf nga wàcce ci giléem nga at ma da nga ca ñàkk sa ndey mbaa sa bay mbaa sa sëriñ giléem a guddi kilifa guy dem la ku gént gis gaynde boo xëyee sëriñ boo siyaar na nga ko moytu walli wuy làqu la ku gént gaynde dàq la tooñ nga waa ji baax dan la fàdd boo ci bëggee mucc boo xëyee koo dajal na nga ko jox la ko baal ma daañaa nga ci biir te dañu ne butu bari na koo gis ma soli sagar ci mbedd mi nga naa ko bul ma laal te bu la riis woon nu jéggal adduna ak alaxira daf yi nga seen dee leen moytu am na ci ñoo xam ne doñu def góor yàlla guy làq lañ su guddi jotee ba nga nelaw dañu sunu yére yaa soloon bëtt al sa kursi yi ba fajar ñu wàccaat koo xam ne da ngaa gént xajab guddi matta la sa gàllaa toj na saytaani moo li mujj ku gént dafa guddi xaaj la sa gàllaa toj na saytaani moo li mujj ku gént nabb guddi jam la béjjén sa dere tóoru sa gàllaa toj na saytaani moo li mujj ku gént muusam guddi dàq la saytaani dañ laa santaane foo jaan mu jàpp la koo xam ne da ngaa gént jaan la xasula ci wetu liggéeyam da nga am doom ji góor ci àdduna boo rayee jaan ci gént boo amee doom day faatu boo dee wetu càmmam doom ji jigéen la koo xam ne da ngaa gént jëm génn ci am ndox matt la àdduna bu la jaan mattee nga faatu koo xam ne da ngaa gént war mbaam at moo billahi at ma nga ko génte balaa del si weer woowee da nga dem alal ju la bépp da nga am dama tànku bees koo xam ne da ngaa gént dugg roppalaan mu naawa yow ba wàcc daanu woo ca bala ngaa faatu da nga dem ardul ijaar siyaare ji Muhammadu Rasulullah ci Madina ko mën a wax koo xam ne da ngaa gént wàccu at moom doo ci amu naqar saa boo géntee sam xel tey nga wàccu aw naqar boo xam cat ma jigéen du gént wasin am doom da nga am doom ji yilif aw askanam ku yor am pour taal ko bilimaan gi dafa am ñaa gént yi bu ma ci nekkee damay sori sa yàlla bu ma taxawaat Touba ci barke Cheikh Ibrahima màggala Touba boo fa dikkee da nga ma fekk ci bunt ko sëñ Cheikh dégg bu soobee yàlla laa koy joxe déglu leen tuuti nag li ma ci yoroon bariwut nii la toll sëñ bi ne ma na nga ko génne sax waaye kon du ma ko génne Daaru Xudoos laa ko joxe ba lii moo ci def déglu leen tuuti koo xam ne jox naa la ñaan gii nga ne da ngaa bëgg a bayre ci la tàmbalee am yéen bëggu leen bayre ah
bayre ku naa baaxut ne ko da nga ko amul waaye ku ne xam na ne sëñ Tuubaa am na bayre murid laa woon xàcc naa di fagul ngeen ko ah tiijaan laa woon jébbalu naa gis leen ko ba tey kuy dóora man kuy saaga waaw mo daan naa la wuru ko daan yaay fare kaw waaye daa max na ma waaw sëñ Adama lan moo tax nga ne sëriñ fépp sëñ Tuubaa ci man foo teg loolu benn waaye na bërit na ko nga tipp mën a kamañ ma ne ko ndokk yaa ngi fi tàggoo ko fan jëm mu ne ma déet damay laaj rek lan moo tax nga ne sëñ Tuubaa moo man ci mboolem sëriñ si ma ne ko moo la jaaxal mu ne waaw ma ne ko miin nga làmb jee waa ji ne ma man mbër laa woon et puis mbéy jee laa nekkoon faaf ma ne ko waaw mbër yi ndax ñoo yam mu ne ma déedéet am na poids lourd am na poids léger ma ne ko la ñuy fay yitte ni ndax des na ko fay yaawu jaar mu ne ma déedéet ma ne ko lu tax mu ne ma yaawu jaar day mbër mu ndaw kee day mbëru ma ma ne ko kon atteeg wax ji sëñ Tuubaa mu ne ma ne ko sëriñ bu mu bokkal jamono moo la man fii man la fan jëm moo ne raw naa góor yàlla yi ci penku raw naa leen ci sawar sabaxta rijala laahi sarhan wa maxriban wa misluka lam yudi rabbi ma daa léegi nag mbind mi na ngeen déglu ma wax leen li ci xew wala mañ koo jox yéen a ngi dégg am bëggu leen mbindam sëñ Tuubaa barkeb Cheikh Ibra Fall bayre ku naa baaxul da nga ko amul waaye ku ne xam na ne sëñ Tuubaa am na bayre man de fii may waxtaane su ma bayiwul barke sëñ Tuubaa am na ñoo xam ne tànt bee duñu fa jaar bu leen neexee taxaw bu leen naqaree taxaw diw moo dégg rek daa diwoo dara ku takku dara doo tikki dara déglu leen ma leeral leen li ci nekk jox leen koo xam ne jox naa la mbind mii nga ne bayre nga bëgg boo demee bu subaa na nga wër suufas marché neel benn suufas marché neel benn suufas jàkka neel ñaar xorom neel ñett loj ko la neel ñeent cuuraay neel juróom marché bi saabu loolee am ñu jaay am de jàkka ci saabu no de am ñu julli ci xorom saabu xëy am ñu ko lekk cuuraay saabu xëy am ñu ko suuroo loj ko lañ mënta xëy te laa leen ko ci aw yaram juróom yi nga ciy boole ak mbind mii ma la jox dama ko saafara sangoo ko ñetti fan soo ko sangoo ñetti fan boole ko lii ma la limal barke sëñ Tuubaa da nga sax góor ñi da nga sax jigéen ñi da nga sax mag ñi da nga sax ndaw ñi soo jaayee da nga jaral boo jaayoo da nga jaral foo woote mbooloo wusi la foo jaar da nga mel ni bukki bu jox ci ngénteel pël foo jaar ñu ne ma nga loolu baax na wala baaxul koo xam ne jox naa la mbind mii nga ne da ngaa bëgg mucc dëmm am yéen bëgg leen mu saytaane ah dëkk bii bari na koo fa gis mu jaay te maamam ku mës a may guro boo génne sànni ko màggal gu ne ngay wàlle ngénte lu ne ngay lekk ceet gu ne ngay dem te nit ñi bokkul yam café boo gis naan beñe boo gis lekk soo gis macc boisson boo seen jënd dibiteeri boo seen lakkalo fataaye boo seen fat ko sa koll bi te koo dara lee ñu suul la barkeb Cheikh Rafal biir lu ci dugg war naa leer lu ci dugg caaxaan du ko génne te saytaane bu la jàppee appareil mënu koo gis man ngaa dem hôpital fukki yoon yi paasal rajo kenn du ko gis da nga jekki-jekki rek dee koo man nag lu ma ne la boo ko takkee mucc dëmm nga war koo gëm dëkk bu nekk laay dem de mbooloo mu nekk may wër bët bu nekk may xool barke sëñ Tuubaa Chine bët yi li muy bari bari ciituma ko fi mu toll bët bu pinci pantaak bët bu wengoloog bët bu demee boor ak bët buy uppaajem ak bët buy rumburumbee ceeb loo ma xool salaama nga ara mooy la déglu leen boo xam ne jox naa la mbind mii nga ne da ngaa bëgg dëmm du la jàpp am yéen bëgg li ñu mu saytaane koo xam ne jox naa la ko nga ne da ngaa bëgg màggal goo dem wala ngénte mbaa ceet loo lekk mu rees aw ñam du la waye su ma la ko joxee soo demee bu subaa na nga ko boole ñetti yàbbitu gémmiñ xam ngeen ko